باغ العباب سكري ووليا عنه الرديد وهو عني ردي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغيري جهدي شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغيري جهد اللعين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وزفت نبي توفيق عن الغلا إلهام قد أبليالي ما له الجام بدل لي اليوم بربي خيبو أعزني ممن غلوا وغيبوا لا يتوجه لنوي متبو عني مع المكاره والتعب سعادتي بغير معين كتبت وكوني ثواب ما خرنا والنور ما طلبناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما خرنا والنور ما طلبناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما خرنا والنور ما طلبناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وأصحابه وأزواجه ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا والأرواح جميع المسلمين والمسلمات والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëriñ Cheikh Bara ñoom fa fekk ña nga koy fekk ña war a judd te war faa fekk tey julli yàlla yërëm leen te jéggal leen yàlla Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam dara ji Sëriñ Tuubaa ngeen jàng Faatiha salaatu Faatiha si seen mbàkk ñu biir ba sax lépp si war yéen ñu tabee ak سكرني ويسر وسيري ñu ngeen a xaw na noo naay ma ne ko xaw na noo naaje tuuti de ma ne ma ah lu nit ñi def ma ne ko nit ñi de dañoo toog génn xaar pour ca kaamil ba ngeen ñëwee nu ngeen def ma ne ko ah ñu ñëw ñu jàng xarmu bi ñu kii mu ne ma ñaar yi de maa ngi la koy dénk ma ne ko waaw mu ne ma boo dee demati fenn dégg ñu ne ña ngay jàngu kaamil mun la wooyee téléphone léeg-léeg nañ jàng kaamil ba bu jàngee kaamil ba xam néeg la waaye buñ la néeg ma ne ko ah mu daan ne ma ndax li tax mooy jàngu kaamil bi léeg-léeg danañ téye xarmu ba bëccëg ngir ci xaar nit te buñ jàngee kaamil ba noppi xarmu bi mooy ñaan gi nangu gi da nga doon ñaan ñu ne la nangul nee na nag nangu googu mi ngi mel ne nga fëgg yàlla ba mu ubbi buntam nga ne ko damay négee nee na boo fëggee ba yàlla ubbi rek duggal te yow ma nga xamante ne nii nekkoo woon ci kaamil ba di ko jàng ñëpp wuruñ laa nekk ña ko doon jàng ñoo ko war a jàng daan ne ma bu ëllëgee buñ la xaar ci xarmu daan ne ma xam nga ñaareel ba lu mu doon mën ko déedéet mu ne ma boo tuddatee doom dañuy jël doom yi di leen wërale ku nekk di ñaan mu ne ma xam nga nuñ koy def ma ne ko mu ne ma loolu dana waral bu demee ba xàmmee soxlaam yi mu war a am yëpp mën naa wër di ko jëli ma ne ko kon nuñ koy def mu ne ma dañuy jël buñ tuddee ba noppi nañ jël ab kaas ñuy war a liir bi di ko jox nit ñi ñuy ñaan ñu jël kaas bi wër nit ñëpp ñu ñaan ci kaas bi buñ demee sange ko xam nga lu mu koy waral ma ne ko déedéet mu ne ma bu demee ba xàmmee soxla yi mu war a wuti yëpp yàlla mën naa dogal da koy fekk si daan ne ma xanaa looloo gën a yomb de ma ne ko waaw mu ne ma dee leen def noonu kon nag bisimilah jërëjëf ate Faatiha tari fàll tale naasi ak ay tur kursiw yàlla maa ngi lay ñaan ñii seen fitne ji nekkee nga woyofal leen yàlla bàyyi teggi complètement fitne jël mbugal ma moom mu continuer moom mi ñaan nga romboon gis loolu dëppaat bi muy dem na mu ko fekke woon ak bi mu dëppaatee ni mu ko fekke wuute ma ne waaw lii moom nu mel ne que ni man bi ma fi jaar ñii fitna ji nekke woon ak ma wàññeeku fekk leen ci lii lu xew moom it bi mu defee ay xoolam xam ne keneen ku mel ne moom moo fi jaar def fi ñaan suñ borom teggi ko kon benn baatub yàlla rek
teggi na lépp kon nag lépp lu mu doon rek kon yàlla nañ ci yàlla musal te defal ñu jàmm defal ñu tawfeex yéen nag li ci nekk it ñu ngi leen koy dégg ndax toujours dee leen ñu bàyyi xel ci ñun ñii di dund ak ñee jiitu ji ndax sëñ Cheikh Lo daana wax ne am doom mën na laa defaral terrasse defaral la kër di la joxeel dépasse waaye nag li gën mooy boo ko wàccee gannaaw mu di la fàttaliku foofa ndax am na téere bu ma gis ñu ne doomi yonente bi alayhi salaam yaakaar naa Roqaya la mu gént benn waaye bu nekk ci njoowaan wurus bi mu ko géntee nee na mu xëy ñëw ci yonente bi alayhi salaam wax ko daa ne ko man de waa ji ma gént dem àjjana ji mu ne moom de àjjanaam ji neex na ndax njoowaan ngam nekk de ay àjjana jolu bu ma ci mënoon a dem ne yonente bi alayhi salaam ni dund ko ci yàgg mu ne ko kooka de liñ ci xamul moo ne ab géttam bi muy wàccu liggéey sawara la woon kon lu xew am dem foofa mu ne ko xanaa doom ju baax ko doom ji nu mu baaxee ba yóbbu ko foofa mu ne ko moo ne li nga ci xamul de doom ji bii bàyyam di noppalu fekk mu judd mu ne ko kon nu mu demee mu ne ko bi muy juddee faatu da ko bàyyi ci biirum ndeyam mu juddu gannaawam mu juddee gannaawam xàmmee daal ne sama waajur di jiitu ji na waaye danaa ko bàyyi xel di ko ñaanal nee na doom jooja moo koy ñaanal di ko ñaanal ba dog jéng sawara ba di ko ñaanal di ko ñaanal di ko ñaanal ba dugal ko ci àjjana du ko doomi yonente bi alayhi salaam ji kon ñaan lii lay jëriñ yi kon nag yàlla nay nangul ndax li ci ëpp solo mu nangu ko moom bu ko nangoo lépp xaj na ci ñaan it toujours dama koy wax li naan tawasul da ngay gis ñuy ñaan ak ñaan dafa am façon ndax boo déggee nit ñi di ñuy wax yenn ñu war noo ko war da ngay dégg ñu ne sëñ Fallou maa ngi lay ñaan lii nangam maa ngi lay ñaan lii ñu ne loolu boo ko defee kat borom magasin bi kii jege naag borom magasin bi waaye moomul magasin bi tey boo demoon ci sëñ Fallou di ko ñaan da ngay ñaan yàlla bari li ngay bëgg lépp nga ne ko ci darajay sëriñ Fallou nii wala liggéeyub sëñ Fallou wala darajaam lépp àdduna xaj na ci kon loolu dañuy ñaane kon nag ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm ndax ñi ngeen fi daan teeweeg sëñ bi yaakaar naa ren jii rek la fi teewul daaw dañuy kii génn na ndeysaan kon nag tey jii bu yàlla dogalee mu wute ko nii tey ñuy ñaan nii mën nañ ne ñaan yi lépp yàlla na ko yàlla sottil ak ñam sa nekkal ñam fekk yéen itam ñu ngi leen di sant ngeen gore lool ndax gore gi mooy lii ndax tey bu yàlla dogaloon sëriñ bi ñëkk fi ren ñu toog ci saal bii nii nga geestu saal bi gisoo kenn wala mu yaraa dana demee neneen te dina metti ci ñun loolu waaye nag sant yàlla na leen yàlla dimbali te suturaal leen te defal leen tawfeex ñu teew ko ay déwén yu bare te màggal gi suñu borom nangul ñu ko jërëjëf sant nañ gërëm nañ sant rek sëñ xarit ñu ngi lay sant bu baax a baax kàddu yi fi nga daal na rek fi la ñu commencé waaw ndax daanaka leen waroon a wax ci jotaay bi lépp wax kon nag jërëjëf la ca dolli kon mooy ñu sant ñi nga xamante ne bii nag ñooy suñu bokk taalibe bi ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi kenn ku ci xam na ne jamono bu nekk li nga ko waxee léegi waxtu yi daaw sëriñ baa ngi toog fii ànd ko am suñu borom dogale ji tey mu xam ne leen lépp nag dogale suñu borom rek waaye fekkante ne ak baax dong ngay tax ñu sax fi ci jóg kon sëñ Cheikh Mbacke fi jóg li am solo ci ab julli ci ab taalibe bi nit ku baax lépp da ko suñu borom defoon na jamono la ci moom waaye lii day loo xamante ne bii ne lu mënta ñàkk rek dogal suñu borom waaye li muy dañ ci santaat yàlla ñu nga daal laa suñu xel lay loolu mooy yaakaar naa ne kon koo xamante ne bii diir bi suñ bu demee léegi da yàgg magal bi ci siwaat waaye ku ne salaamaaleykum ci kër gi xam nga ne wax dëgg yàlla kii mu ñu fa bàyyi dogal suñu borom bi jàmbaar la te li mu ko bàyyee dañ koy toppatoo dañuy toppatoo gàncax bi nga xam ne moom la ko bàyyee kem kàttanam pour mën nañu ko kii def ba tax na képp koo xam ne dugg nga fi xam nga ne damay faral di wax ne boo ne salaamaaleykum gi day mel ni sëñ bi daal ne ci biir waaye sëñ bi dugg loolu nag kon bàyyi ñoom dinañ leen ko seereel xam ngeen ko sax nag waaye tax ñu koy wax te nga ne suñu kanam di suñu bàyyi di suñu lépp yaa Seex Ibrahima ba sëñ si yow ba bisu tey jii kon dañuy sant yàlla am sañ bi dal sëkk nag ndax lii kat yóbbu jotaay bi ñu toogee tey ñii toog ñii toog ñu am sa jëm ji tool yi nga xam ne Seex Ibrahima doon wax ak yow ba tey nga ànd gestu gis la loolu la jafe la kon dañ ci sant yàlla da ca gën mooy fi ngeen fare sëriñ bi muy alxuraanul karim
li nga xamante ne bis bii nga xamante ne bii ne Sëñ Tuubaa dafa woote tey ñi koy sant yàlla lépp lu ci dig man ci mbégte moom yi alxuraan bi moo ci jiitu su xasida yi ñëw leen la ci teg day xéewal yi benn ay doomu aadama doon fekk kon suñu borom dogalee alxuraan boobu nag tegu ci seeni loxo ci bisu Sëriñ Tuubaa bii loolu dal na am xel te yéen di mu tegu ci yéen kenn ku ci nekk maanaam yéen yelloo ko boole ci ndax jotaay bi bàyyi du mën a ñëpp di juum waaye bari na ci ñoo xam ne koo ci tari loo bàqara ba naa seen bu tari ngomet man xam naa loolu kon ñooñu bu amee pas-pasu toog jàng kaamil alxuraan dañuy wér ne jàng nañ kaamil bu sell bu wér suñu borom noonu kon jërë ngeen jëf sëñ bi sant na leen gërëm la ci des nag mooy ñu gën a góorgóorlu war rek góorgóorlu gi nag weesut mooy li ñu fi sëriñ bàyyi rek du lenn lu may liggéeyu sëriñ Tuubaa bi jëwriñ daal bi nit ñi toog ci seen xarit ñun ñëpp commencé waat gën a takk gën a góorgóorlu fexe ba waxtu wuñ xëyee rek ñuy gis ñu xam ne lii fi sëriñ bàyyi kat mi ngi yokk wér te loolu ñu nga ca yoon wa bis bii ñu génn di màggal nga war na lu bare bare yaakaar naa lu bare bare metti woon na loolu bi ñu dégg man màggal gi ndax lu ne xëy na am nañu ñu doon xalaat ak fooge waaye yaakaar naa bi màggal gi jàllee danaa suñu xel màggal gi moom wane na résultat bi kon nag yàlla na suñu borom gën a kàttanal ci barke Sëriñ Tuubaa ci daraja bis bi ba li nga xamante ne bii sëriñ bi nisiré ñu ne ko lépp ñu àggale ko ànd ko ak moom jëmmam ji si xel ndax kat wax di yàlla jàmbaar la ci jàmbaar la gor la julli ku ami ngërëmal am na ngërëmal maamam am na ngërëmal baayam kon doy na sëñ nee naa ko li nga liggéeyal sëñ Cheikh daal di sa comme daal li ci boole sëñ Cheikh nag kon nag kenn mënta delloo daal koy rek yëpp ñu ngi leen di sant leen kay ndax lii sëñ Abdou Karim def noonu la Baye Cheikh Abdou Salam ñëpp benn moom mii gis ngeen lim Abdou Karim mii dem ni defoon li mu nekk sëriñ bi foo xam ne boo ko suyee ngaa fa Abdou Karim yaa dam nga la bu la jëkkër bu tër bi ba sëriñ bi demee teg butul laxaasa ak laxasaayam noonu lay doxe foo ko seen dana wax jàpp waaye doone mukk kii njaboot sëriñ bi la moom wala xaw ñu de doxe bi ko waxee kon nag ci Abdou Karim yow jërëjëf waaw góor waaye nag fii ku nekk mbir moom day jaay ku jënd am njëg gi nag mooy nii rek jërëjëf jërëjëf loolu wax ji rafet na amiin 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 loolu jub xoj amiin yaa rabbi tam bañ a ànd benn la amiin yaa rabbi ak men benn pakk bañ ñuy def amiin yaa rabbi ci kàttanu leen ci bopp ak barke Sëriñ Tuubaa amiin yaa rabbi ak mboolem ñi ngi àndal nag amiin amiin yaa ak rabbi képp koo xam ne sopp nga Cheikh Ibrahima Lo amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi sopp sëñ Cheikh Lo nga amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi sopp la amiin yal na yàlla boole la ci ñaan amiin amiin ci amiin kàttanu Yonent bi amiin Guèye amiin Guèye ndax wax dëgg yàlla mais rek lay mën alhamdulilah ndax ah yow ku toppe woon nga alhamdulilah ki nga topp it daa toppe woon alhamdulilah ak ku topp ci ki toppee nag alhamdulilah la sëñ Fallou waxaan sëñ sa maam rek seex mun ko mbakki mun ko xam nga noo dem ak sa baay mun ko xamuñu ko mun ko dangaa taxaw ci mbaggam te nit boo taxawee ci mbaggam yaa ko si waaw bu baax sax kon yaakaar naa ne noonu lépp loo xam ne jëm na kanam am nañ ci gën nañ ci am yaakaar alhamdulilah incha allah te da ngay jëm kanam alhamdulilah amiin yaa rabbi liñ ci ñaan kay yàlla na fan gudd lool amiin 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 fekk leen ba nga mën a eggale liggéey bi lu bëri bëri amiin amiin ñu fekk ñu ànd ko amiin yaa rabbi ci gàttu moom amiin kii kay ndeysaan yàlla baax na ndeysaan waaw ndeysaan waaw ñëw nga sa kër ñëw nga sa kër Diouf ñëw nga sa kër waaw sa kër a bokk kon nag alhamdulilah dégg nga li mu wax bi mu ñëwee nee na ma xam nga sa baay ma ne ko kii bu mu xamul ku may xam xaw ma woon ne sax looloo la tax a jóg waaye kon nag ñëw na këram ñëw na këram leer na naañ ñi lii mënta ñàkk ndax waxuma la sëñ Cheikh Lo waxuma la sëñ Cheikh Mbacke waaye sama digganteeg yow rek xam nga ma xam xam nga ma xam xam nga ma xam waaw sama digganteeg Cheikh Mbacke Lo bi ndeysaan ndeysaan moom mii ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan waaw ndeysaan sama digganteeg moom ndeysaan ndeysaan yàgg na de wallaay lool Diouf wallaay naa la génnal photo boobu booba nii nga toog ndeysaan ndeysaan billaahi loolu ci ndeysaan saayir ndeysaan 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 leer na ndax li tax mu leer mooy yàlla daa dogal du ma ko fàtte li ngay fàttali ci ngone
am na at yoo xam ne boo ko amee dootoo ko fàttali booba xam naa yaakaar naa juróomi at wala ñeent xam naa te ba tey day ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom buy waxtaan ak moom damay dem dajale ay findifeer jox ko mu defaral ma ci oto findifeer yàlla dogal bu ko defaree ba pare moom day ñibbi ngaabu bu guddee léegi nag man oto bi bu ma ko dawalee léegi punu bi day bañ a daw benn punu ci kanam wala ci gannaaw day kal waaye damay wut ku ma gunge ñu dem ba fekk ko ba ngaabu ma ñëw ne ko benn punu bi daa dawul mu defaral ma benn punu bi ñu ñibbi si waat bu ma dawalaal nga xam ne dañuy dox ba ngaabu daaru ak ngaabu sànqaay wax fekk ko mu defar punu bi ñu del si waat ñaareel bay ba ma demee bay takk soxna muy soxna may mii mu ne ma danaa la andil kado xaw ma kado bi lu mu doon mu ñëw ngaabu def ko ci saako xaw ma ci mbuus ma génne ko muy oto findifeer bu rafet kon nag jërëjëf sant naa bu baax yàlla na fan yu gudd waaye nag oto yaa ngi ma joxoon ñaanal yàlla rek nee woon naa la oto bi dinaa ko soppi oto buy daw booy dugg mu gaari ci kër kon nag jërëjëf ndeysaan tubaarkàlla xam nga àdduna mbir yàlla dafa xarala yàlla dafa mën a seede ndax fii ñu toog di wax mënoon nañ fee jóg te doo agsi mënoon ngaa ñëw te duñ toog waaye nañ waxee ba wax ji bëgg a jeex nga toog ñëw seede lii kon xam nañ lépp li ñuy wax dëgg lépp naa ngi fi kon nag jërëjëf li ko maamam daan wax fekk naa ci lu bari dama koy fekki lu ma ko sosal ñemewuma ko waaye baayam maamam sant na baayam waaye jënd na baayam seede ci moom nii loo xam ne lii wallaahi billaahi wallaahi wallaahi maa ko fekkee mi ngi nii mu génne sëñ Cheikh Lo Ngabou dugg ci sama nopp bi góorgóorlu am naa yaari ndax waaye yaa ngi def loo xam ne nii daal boo wutul da nga am yetti ndax alhamdulilah kon alhamdulilah du ma dëpp de sama kanam ba tay ñaanal na ko ci sama kanam ba tay alhamdulilah gërëm na ko ci sama kanam ba tay alhamdulilah mu ngi nii nag li mu leen doon wax lépp maa nga toog fee di ko déglu waaye damaa xam ne la maamam waxoon wallaahi du jaas waaw alhamdulilah jërëjëf kon nag déwén rek suñu borom def ya rabbana bi suratil mauni وجه خير درر المنون يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور الكسر يا ربنا وجه غير الكافرين بلا مدرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباقي لك أرادي سقوك اتباخي سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه واجعل عروف زنزم للخيرات من خير السلوف واجعل به زنزمك الخيرات جميعا يا مبقي الميرات بسورة النسي وطبت كفاك أفئدة العساد والأكفاك إلى سوى نحي وبالإخلاص جلي إلى الجنات بالإخلاص رشيد Baay Cheikh da ngay bu ma noppee da ngay wër ñii toog séq ma nii tey kër gi bu doon am mbaar mu ñuy taxaw am mbaar buñ ko mbaaree ba pare day am ay lamp am ay seng am ay dénk lu ne ca ay ponta nga ca lépp waaye kenn yi toog ci suuf téye laat yi ci kaw mu téye mbaar ma ca kaw yeneen ñi soog caa toog boo dindee pont taxul mbaar daanu boo dindee seng taxul mbaar daanu boo wekkee piil mën na lëndëm waaye mbaar ma du daanu waaye nag heure boo sempee benn côté ci mbaar mi bu doonee ñeenti kan wala juróom benn ba nga sempi mën naa xëccaale yeneen yi daane yeneen ñii toog nii wër ma toog ci saal bi bu yàlla dogaloon sëñ Cheikh jóge fi keno yii am benn keno bu manqué sama xel du dal ndax damay xam ne mbaar ma nam dëgëri woon
dëgëree tuuti waaye nag keno yi daa dooleeku gën a dëgër gën a njool gën a yaatu lii sëñ Cheikh bi mu fii ne am na loo xam ne mësu koo am ñi daan andi nag liñ andi daawuñ ko andi sëñ Cheikh génn gileem lañ ko daan andi ñaari gileem lañ ma andi waaye nag li tax ma sant yàlla mooy toujours suñ borom day am noo xam ne dafay doxale àdduna li xew tey ab escalier lañ jéggi escalier boobu nag am na loo xam ne des ko ciy wax mooy heure booy buub di jël say bagage dañuy wax tëggu bësi foo ko teg am lu fa ruus dana am lu ruus wàcc am loo xam ne da nga leen di bebaru ànd ak ñoom yéeg ca escalier ba boo yéegee ba ca escalier ba dana am ñoo fa fekk ñu toog di la xaar am na ñoo xamante ne nii tey gannaaw sëñ Cheikh Mbacke laa leen xam sëñ Cheikh dëddoo lañ ñëw ci man liñ def ci màggal gi boo ko calculé ay millions yu bari la te mësuma leen a xam gannaaw sëñ Cheikh la kon ñooñu mel na ne dañoo toogoon ca kaw escalier ba di ma dégg am na nag ñu rëcc ñu wadd ca suuf ña wadd ca suuf nag damay jël ña ma fekk ca kaw ma weccee kooko ñooñu te ndokk wax dëgg yàlla ña ma fekk ca kaw wecci nañ fukki ña ma bàyyi ca suuf kon alhamdulilah sant yàlla lii nag li tax ma koy wax mooy tey bu ñu doon wax ab néeg tey ñu ne ñunu nee na fi nekk ndax ñii fi nekk mooy waa kër keno yi ndax ku fi sa mbooloo nekkutit maanaam sa kenn nit a ngi fi ndax sama góor gii ngeen di jàkkaar lool te sëñ Ibra Lo la commencé woon nekk ak moom gisatul sëñ Ibra Lo sëñ Cheikh Lo nekk ak moom gisatul sëñ Cheikh Lo sëñ Cheikh Mbacke nekk ak moom gisatu ko mu ñëw ci man bàyyi jëmbu ñoom ñii bàyyi góor a ñoom ñi ngi nii toog noonu kasaalika kon du mbir mu bees man aw may gande ay original laa am ay original laa am peinture bu weex lañ peinture woon waaye tooguñ ba léegi ñu koy changé di ko déedéet peinture bu weex bàyyi dox ba tey original la fi ne loolu nag laa bëgg ngeen xam ko lii nag li tax ma koy wax ñi ngi may jël nii ñëpp a bu jébbul woon sëñ bi nekk na fi 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon yëgul ne sëñ bi daa wàcc bi liggéey biñ jullee timis la wax Baye Bakar Ndiaye mais ne ko sëñ Bakar gindi ma ma ne ko lu xew ma ne ko sëñ bi tey daa yéex a génn wala daa génnul ana fu mu ne Baye Bakar ne ko sëñ bi daa làq kon loolu la ko waroon mooy ñàkk a changé kër gi ya waral loolu ne am na noo xam ne bu ñu demee woon bu ñëwee dana xam ne am na lu xew ci kër gi ci gannaawam kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla loolu nag ñoom ña dem ñooñu fi bàyyi damay dégg ci kilifa bu baax kon nag ñooñu téyel chaise bi te chaise bi ci sëñ Ibra Lo la commencé ndax ñii ñëpp mën nañ yéen ñii ñëpp mën ngeen wax ci sëñ Ibra Lo dara kon te foofa la commencé ndax moom ngeen joxoon seen bopp ba tey ak si fii tey kon seesu sëñ Ibra Lo la mën nañ ne sax du boobu sëñ Cheikh Lo du sëñ Cheikh sëñ Ibra Lo la kon nag maa ngi ñaan yàlla mu guddal seenu fan wéral leen yokku seen xéewal te dëgëral njaboot gi ba lépp lu ngeen yéene woon ndax xam naa ne ku def fukk yaa ngi ci yéene milliards kon nag ñi ngi sant ñëpp ndax lii day am temps boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñuy waxtaan am na heure boo xam ne du leen fi fekk te war nañoo dégg li nga wax ñoom it ñu feeñ ndax ci lañ bokk kon nag sant naa daal man daal la waaju doon wax sant naa daal sant naa daal sant naa déwénati jërëjëf waaye defar gi ñetti liggéey la nag yi ay liggéey la nag yi liggéey la defar gi ab liggéey la andi gi itam ab liggéey la waaye nag ndox nit ku yàlla dëri nit ku yàlla sax moom la yoonu dimbal wa ngay jaar yoonu dimbal wa ngay xaw baa ngi ci dëkk waaye nag li ci daw yaram kenn ku ne bi sëñ bi jógee yaa takkaa sax la xasaay tool yi bari bari bool yi mës a toll nii loolu laa ko ak si doon fi mu sax si waaw waaw
suturaal ngeen sëñ bi. suturaal ngeen sëñ bi. sagal ngeen ma. warmaal ngeen ko sagal ngeen ko. waaw sagal ngeen ko moom mii. waaw baax a baax a baax. waaw sax na baax a baax. ndax bu demee wutoon nii. ñëpp dana rus. ñëpp danañu rus. waaye ndokk. waaye li ma leen ci fasal. waaye li leen ci fasal. lépp lu boolante woon sëñ Cheikh Lo. lépp lu boolante woon ba sëñ Cheikh Lo nga ko. ak sëñ Cheikh Mbacke. ba ci sëñ Cheikh Mbacke Lo. buñ ko takkalee. buñ ko takkalee. da ngeen am ci lii ëpp. da ngeen ci am ci lii ëpp. loolu maa leen ko wax. loolu moo leen ko wax fii. te war ngeen ko nangu nag sax. góorgóorlu leen. góorgóorlu leen. léegi nag yéen ñi ci ànd ñëpp. léegi nag yéen ñi ànd ñëpp ci jëf ji. li ma leen ci fasal. li ngeen ci fasal. mooy. jëf ji ngeen jëf. jëf ji ngeen jëf. attan na lépp. attan na lépp. kenn ku ci ne. kenn ku ci ne. lu sa bët tege. lu sa bët tege. da nga xam ne baax na ci yow. te nga xam ne baax na ci yow. yàlla gërëm ko. te yàlla gërëm moo lee. te mu lew. dem ca. demal. da nga ca jot. da nga ca jot. maa leen ko ci fasal. waaye tàllal sa loxo soobee yàlla. waaw lu soobee yàlla. loolu moom maa leen ko ci loolu moom moo leen ko ci fasal. bég naa lool. bég na lool. tey sax mënu maa wax. mais tey sax mënut a wax. yàlla xam ne mënu maa wax. yàlla xam na ne jëf ji dafa rëy. jëf ji dafa rëy. xam nga maanaam. xam nga maanaam. tey bu fekkoon ñëw nañ. fekkoon ne ñëw ngeen. ñu ne sëñ Ibra ñëw na. ñu ne sëñ Ibra ñëw na. ñu gis ni mu demee. ñu gis ni mu demee. mu wàññeeku. mu wàññeeku. da naan sëñ Ibra ne. naan sëñ Ibra ne. dafa ñëg. dafa ñëg. waaye xam na ne lii. waaye xam na ne lii mu def sax. kon yéene wu ko xale. yéene wu ko xale. ak njaboot gi yëpp sax. ak njaboot gi yëpp. waaye ni ngeen di def. waaye lii ngeen def. ak ni ngeen ko defee ngaabu. ak ni ngeen ko defee ngaabu. ñëw ñoom ñii. mu ñëw ñoom ñii. nii la demee keroog. nii rek la demee woon. andi ngaabu. ngeen andi ngaabu. tolloo wut ak lan daan andi. tolloo wut ak lan daan andi. ngeen andi Touba gi. ngeen andi Touba gi itam. tolloo wut ak leen. tolloo ni ngeen daan andi. kon nag lu ci nekk furdal la ngeen daan andi. jërëjëf jërëjëf maa ngi sant bu baax. nee mi ngi sant bu baax. passé ko ci yow mi xali. wala ko ci yow mi xali. topp ci. topp ci moom ba ci sëñ Ibra. ak njaboot ga. ak njaboot gi ba ci jigéen ñi. ba ci jigéen ñi. ndax ñu góor a ngeen. ndax ñu góor a ngeen. bi ngeen di nekk Daaru Manaan gii. bi ngeen ne Daaru Manaan gii. kenn nekku fi. kenn nekku fi. coono bu ne dañ ngeen ko fi. coono bu ne dañ ngeen ko fi. lu ne defee ngeen ko fi. lu ne ngeen defee ngeen fekk na leen fi. taw fekk na leen fanaan ngeen ci biti. fanaan ngeen ci biti. fanaan ngeen ci ron garab. fanaan ngeen ci ron garab. lépp bawu leen. lépp bàyyiwu leen ba tey jii. ba tey jii. ngay ne sa kër. ngeen ne sa kër. di ko fi defee. di ko fa defee. di yow di andi. kon góor leen fi bàyyi. kon ngor dong nga leen fi bàyyi. te seen Cheikh Lo ba léegi. seen Cheikh Lo nga ba tey. mosu leen a arrière. mosu leen dellu gannaaw. waaye nag. góor ga. góor ga. Alaaji Cheikh Mbaye. waaw Alaaji Cheikh Mbaye. nii rek ngeen mën a demee. waaye Cheikh Mbaye nii rek ngeen mën a demee. waaw waaw. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. waaw jërëjëf jërëjëf. waaw baax ndax yokk bu ko def nag. da nga koy yëg. jërëjëf. waaw ndax lii. loolu tàmbalee ci ñaari buur yi. benn buur yi sax fekk na mu fi. nga di ko yokk jëw ko bàyyi bi nga koy toogee fii seen kër bokk yii fii. ba ni ngeen dem ba di ko toogee njaay. lu ngeen oto la di ko fii. te yàlla ak seen Tuubaa rek tax ak seen Cheikh Lo gaaw. donc ba ci Ibrahima Xaadim mi ngeen yokk ko comme ñun ñii xam nañ ne yokku na. yéen ñii xam ngeen ne yokku na. ku yokkul nag yaa wàññi. jërë ngeen jëfati. yàlla na ngeen ko yàgg a man yàgg koo jëf yàgg nu koy fekk saa borom bi muy séddale ci jaar sëñ Bamba bu ngeen ci kenn ëppale ak noonu ndax yàgg a jëf. salaamaaleykum. ñu ngi lay jaare ñu ñaan nga ñaan ci lool ci ànd ci wér. parce que sëñ Cheikh Lo waaw jërëjëf. mooy nag liggéey bi du man rek. waaw sama doom yi jàpp nañ ci. sama sët yi jàpp nañ ci. sama soxna yi jàpp nañ ci. waaw kon yal nañu yàlla boole fii ñun ñëpp. waaw parce que man rek du man rek maa sama doom yi jàpp nañ ci. sama sët yi jàpp nañ ci. sama soxna yi jàpp nañ ci. jabar la soxna yëpp jàpp nañ ci. ba mu rafet nii. waaw jërëjëf. loolu ñu ñaan ñun ñëpp. ñu bokk ko barke ci. amiin barke ñu ne la añ ba noppi na wala reer. daane ma xanaa kooku sonn ca de. xanaa kooku sonn ca de waaw mu ne ma moom nga tombé. mu ne loolu rek ngay tombé nag yow. fan wi de laa xamut. xamut day toll. waaw yàlla xam na ko. yàlla xam na ko mu ne tekk ba yàgg. mu ne tekk ba yàgg. mu ne fan wi sax de. mu ne fan wi sax am naa ci dara. am na lu mu ci xam. ndax bu ñu toggalee bool. ndax bu ñu toggalee bool. nga moom bool ba. nga moom war koo lekk. war koo lekk. ñu yóbbu bool ba. yóbbu bool wala ñu yóbbu la. wala ñu yóbbu la kooku. moom moo ko woon. yaa moom bool bi yaa moom bool bi faaw nga delu ko yàgg sa ñoom ba mu jeex tàkk. waaw wala ca ca daan ne ma. daan ni ko lu baax. lu baax. ma nga sosoo ca yonent ba. wala sosoo ci yonent ay sa. ca yonent yi ko ci yonent yi booba xam nga lu ko daan joxee. xam nga lu ko daan joxe. ma ne ko mu ne ma ay tuur deret. mu ne tuur deret. ay paaka ki jaas. ay paaka ki jaas. yàlla def loola jeex. yàlla doole jeex bu mag bi. ñëw seen bopp bi. coona ak liggéey. ak liggéey. loolu nag la ko waral. mooy lu ko waral mooy ruuj ma. mooy ruuj ma nag du dëkk ci mu ruuj. ruuj du dëkk ci ruuj. mbay nag du dëkk ci mbay du dëkk ci mbay. dañuy mbay dana ñor. dañuy mbay dana ñor. taxu ñoo jóg. adduna taxu ñoo jóg. waaye am na loo xam ne mën naa sotti si àdduna. waaye am na loo xam ne mën naa sotti si àdduna. cee jot. ñu commencé jot. te àggu àllaa. te àggu àllaa. yàlla nañu yàlla defal ñu xéewal. defal ñu xéewal. bu leen tiit. bu leen tiit. bu leen ragal. bu leen ragal. bu leen xalaat. bu leen xalaat. defar bu dul yàq. defar bu dul yàq. léppay baax. léppay baax. baax na ba pare. baax na ba
léppay baax jërëjëf tàllal laa leen Bamba dama nee nag ku la dig booli yow xeex dana jox ko la àdduna loolu la sëriñ bi wax nii jëf yi àdduna taxuloo jóg waaye ndax la fees na mooy wala ngaa lii ay rogal yi rek yàlla na fi yàgg téwér تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من عيس مسس مرد يقرأ بلا بدء وفاز بالعرض محمد طبيبنا الحكيم أسكى سلام مي ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء ماذا جسر أصحاب للشفاء هذا وإني لمسوء أوجاعي مبتغيا عون المجيب الله وأستكي إليه ما من الضرر خد مسني خطرني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمني رمضان العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وقفنا كسل في اللغات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي أنزل شفاك مكان ضاي ولا تعملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان ضري وأنزل الخير مكان شري وأنزل العلم مكان جهلي وأنزل الجود مكان بولي وأنزل الغنى مكان فخري وأنزل الشكر مكان كفري واسق جميع المسلمين عاجلا ثم قهم عوفا وحسنا عاجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تواخسهم بكرسي ذنبهم فإنه وإن أزوك يا أحد لعبلة لم يسرقوا بك أحد وإنهم أبدان لا تعدل على بلائك لنوف يسر قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفداهم
لأرواح الخبائر فلا تواعزهم بما لا ينعزك ولهم loola nag dama koo gis laata sëñ bi ñëw ndax wolof day wax ne cin buñ koy togg buñ yaakaaree leen lu neex la mu yaakaar ne ci lii dafa mën a neex moom lu ca xet ga la ko njëkk ca xet ga la ko njëkk a fa waaye diinaa sëñ bi di fi nekk waaye diinaa sëñ bi di fi nekk lu jege ñaari at wala sax lu ko wala lu ko ëpp nag yëg naa ne ñii seen prise ñu ngi ko rof ci sëñ bi seen prise ba ñu ko rof ci sëñ bi waaye ronoos bi ñu ngi ko laxas ci man waaye ronoos bi ñu ngi ko laxas ci xarit bi waaw loolu yëg naa ko loolu yëg na ko wér kon loola ba mu amee kon loolu ba mu amee béttuma sax nag nee béttu ko nag sax béttuma lii béttu ndax am na ñoo xamante ne ndax am na ñoo xamante ne duñ la jaaxal ñu la jaaxal duñ la jaaxal duñu la jaaxal ni ko suñu borom waxee ni ko suñu borom waxee toor jaaxaluma toor jaaxaluma ndobin jaaxaluma ndobin jaaxaluma ndax kii daa weex tàll ndax kii daa weex tàll kii ñuul ko kii moom ñuul ko ku ne xam nga fa féete ku ne xam nga fa féete waaye ñeenti problème waaye ñeenti problème mooy daal di comme dañoo am xonq ak doo xam fu mu féete waaye am na ñoo xam ne moom waaye am na ñoo xam ne moom jaaxaluñu moom li ma ci wax nag waaye boo na seen xel daal waaye boo seen xel gën a dal dolli ca lam daloo dolli ca lam daloo ndaxte ab liggéey nee nañu du sotti ci àdduna du sotti ci àdduna waaye nag lépp lu sotti àllaaxira waaye lépp lu sotti rek àllaaxira ci àdduna bii la jóg ci àdduna bii la jóg kon mën nañ ko tuddee sotti kon mën nañ ko tuddee sotti sotti googa nag sotti googu nag kon da ngeen di liggéey kon ba ngeen di liggéey da ngeen di liggéey da ngeen di liggéey boobaag léegi ngeen ne ci boobaag léegi ngeen ne si ci kër gi ci kër gi am lu ñu doxee am lu ñu doxee ndax mën na ne seen liggéey ñoo fu wute am na tuuti fu mu wute ndax fu mu wute mooy Serigne Cheikh la gaaw mooy Serigne Cheikh la gaaw moo ma wax ci làmmiñu boppam moo ko ko wax ci làmmiñu boppam kenn nettaliwu ma kenn nettaliwu ko mu ne ma mu ne ko Serigne Fallou Serigne Fallou bi ñuy tojloo xeeri jumaa ji bi mu leen tojloo xeeri jumaa ji ca dokk dee dane nañ toj nee dafa nañ toj booba am na ñu ko fi fekke booba am na ci mag ñi ñu ko fekke am na ñu ko fekku am na ñu ko fekku laay dégg ñu ko dégg am na ñu ko dégg nee na bi mu nee bis sàngam nee bi mu nee bis sàngam na nga fexe ba ñëpp noppi nañu fexe ba ñëpp noppi yàlla dogal na it yàlla dogal na nag na nga ko waxee woon it na nga ko waxee rek noonu la demee noonu la demee rek bis booba ñëpp noppi bis booba nga xam ñëpp noppi nañ sëriñ bi nee na ñëpp ñëw waaye sëñ Cheikh Logal ne ñëpp ñëw nee na maçon yi ñëw nee na maçon yi ñëw ñu bëgg a commencé bëgg a commencé nee na yàlla dogal yaakaar naa sëñ Fall booba daa jóge Touba booba wala xam naa ne yaakaar naa sëñ Fall booba dafa jóge fi barab fu xaw a sori tuuti bu xaw a sori tuuti nit bi sim bi nee na maçon yi ñëwee nee na bi maçon yi ñëwee comme gis nañ jële xeer yi bari ginnaaw gis nañ jële xeer yi bari ñu dajji ciment bi ñu dajji ciment bi boole koog suuf si boole koog suuf si commencé jaxase bi jaxasee bi jaxasee nag ba yàlla dogal ñu soxla béton ñu soxla béton nag muy xeer yi muy xeer yi jal buñu àkk boobu ne leen léegi mën nañ koo commencé ne ndax mën nañ koo commencé borom ne leen sëñ Fallou kat ma doon liggéeyloo sëñ Fallou ma doon liggéeyloo kat te gisagul liggéey te gisagul liggéey kon nag mënu ma koo joxe kon nag mënu ma koo joxe te ñëwul te ñëwul fi ba gis te loolu yi dëgg la te loolu tax ko ne liggéeyloo donc ku ne liggéeyloo war naa gis lañ ko liggéey war naa gis lañ ko liggéey dum njuumte loolu dum njuumte waaye sëñ bi waaye sëñ bi moom dafa am fu mu taxawee dafa am fu mu taxawee foo xam ne bokkaliwu ko nit ñi foo xam ne bokkaliwu ko nit ñi yàlla dogal la ca kéemaane la ca kéemaane sëñ bi nee na ba sëñ bi nee na ndax sëñ bi nee na ndax sëriñ bi nee na bu njëkkee woon ci man bu njëkkee woon ci moom sax am na foo xam ne dafa àgg am na foo xam ne dafa jot àgg waaye daa dogal waaye yàlla daa dogal ñu wër yëpp mu wër yëpp fu ñu wër ñu wax leen loolu ñu wax loolu rek waaye nee na ñu ngi leen boole woon ku ñuy wax sëñ Cheikh na Fall nee na bañ boole leen sëñ Cheikh na Fall mu ñëw ci man ne mu ñëw ci moom sëñ Cheikh ne sëñ Cheikh ma ne ko Mbacke ne mu ne Mbacke mu ne ko mbir maa ngi bëgg a doy waar mu ne ko mbir mi de ngi bëgg a doy waar ndax jali xeer yëpp de ndax jali xeer yëpp de laaj nañ leen seen i jal laaj nañ leen seen i jal maçon yi dañoo dajji ciment bi dañoo dajji ciment ba xam nga ciment booba wala ciment booba sorewut ak ciment rapide sorewut ak ciment rapide fooroon na foor boo xam ne day gaaw foor boobu day gaaw te ñoom dañoo jàppoon ne dañuy tibb rek def ci te comme dañoo jàppoon ne dañuy tibb rek def ci te ndekete jal yi dañ koy wan sëñ Fall te ndekete jal yi dañ koy wan sëñ Fall bu ciment bi woowee te bu ciment bi woowee kat du neexatee jaxasee du neexatee jaxasee béton léegi nag ñu ñëwoon ci yow ñëwoon ci yow sëñ bi ne ko nag nga bëgg lan sëñ bi ne ko nga bëgg lan yow yow de mu ne ko yow de bu fekkee mën nga ñoo jox say xeer fekkee mën nga jox say xeer yow ñu commencé ko liggéey ñu commencé ko liggéey bii ba baa sëñ Fallou ji ba baa sëñ Fallou ñëw sëñ bi ne leen waaw sëñ bi ne leen waaw jël leen samay xeer jël leen samay xeer man sëñ Fallou day jëwriñu jumaa ji ndax sëñ Fallou day jëwriñu jumaa ji waaye moom jumaa ji waaye moom jumaa ji yàlla moom jumaa ji yàlla moom jumaa ji waaye Thierno Fall woon nit ñi waaye Thierno Fall woon ñëpp ñuy roñ xeer yi ñuy roñ xeer yi ak ay paan ak ay paan di roñ di yóbbu di roñ di yóbbu di roñ di yóbbu di roñ di yóbbu ba yàlla dogal ba yàlla dogal ki ci mujj ci bu paan ki mujj ci bu paan bi muy dem bi muy dem ñu ngi sëñ Fallou ñëw sama Fall di ñëw ko
nee na bi mu ñëwee. nee bi mu ñëwee. fi jal bi newoon. fi jal bi nekkoon. fi la sëñ Fallou fi la taxawal ko fi. bi mu taxawee. bi mu taxawee. nee na nit ñëpp jóg. nit ñëpp jóg na. di kër yi di nuyoo. kër yi nuyoo. nee na man maa ngi toog fi ma toog. nee moom mi ngi toog fi mu toog. nuyoo. nuyoo. ba mbooloo mi xaw a yaraa. ba mbooloo mi xaw a yaraa. mu ne comme sëñ Thierno Fallou jëwriñ ji. ginnaaw sëñ Thierno Fallou jëwriñ ji. sëñ Thierno nu ngeen def. sëñ Thierno nu ngeen def. mu ne ko maçon yi de commencé nañ. waaw mu ne ko maçon yi commencé nañ. te waaye nag gannaaw yàlla sëñ Cheikh. waaye gannaaw yàlla sëñ Cheikh moom laa ko sëñ Cheikh man. mu ne ko sëñ Cheikh man. xam nga sëñ Fallou sëñ Cheikh Lo sama moom bopp la ko daan. waaw moom sëñ Fallou mu ne ko sëñ Cheikh man mu ne ko sëñ Cheikh Lo. mu ne ko sëñ Cheikh Lo. mu ne ko sama moom bopp. mu ne ko sama moom bopp. mu ne ko waaw mooma de. mu ne ko waaw mu ne ko lu mu defati. mu ne ko waaw lu mu defati. mu ne ko fii Sallaaw di fii nga gaare oto bi. mu ne ko Sallaaw fii nga gaare oto bi. dina jàllub xeeram nekkoon. dina jàllub xeeram nekkoon. waaye nag biñ laajee ñëpp. waaye biñ laajee ñëpp. ñu ne sëñ Fallou da koy gis ñu soog ko joxe. ñu ne sëñ Fallou foofu soog ko joxe. dañoo ñëw ci moom. dañoo ñëw ci moom. mu ne bi ngeen ñëwee ci moom lu mu wax. mu ne bi ngeen ñëwee ci moom lu mu wax. moom de dane. mais moom de dane. sëñ Fallou day jëwriñu jumaa ji. sëñ Fallou day jëwriñu jumaa ji. waaye moomul jumaa ji. waaye moomul jumaa ji. yàllaa ko moom. yàllaa moom jumaa ji. ba jël nañ ay xeeram. ba jël nañ ay xeeram. ba baaj ji ci mujj a dem. baaj ji ci mujj a dem. baaj ji ci mujj a yem. baaj ji ci mujj a yem. lañ gis nga ñëw. ci nga ñëw fekk baat bi set ci nga taxaw. mu daan ne wóol leen ma ko. mu ne wóol leen ma sëñ Cheikh Lo. sëñ bi nee na ñu fekk ma fi ma sëñ bi nee ñu fekk ko ñu toog jugul kër. ne ko wuyu sëñ Fallou. kaay wuyu sëñ Fallou. nee na mu daal di ñëw. nee na mu daal di dikk. mu ne ko sama moom bopp. mu ne ko sama moom bopp. déggati naa li nga def fii. déggati naa li nga defati fii. waaye nag li nga wax dëgg la. waaye li nga wax dëgg la. jumaa ji moom damay jëwriñ ji. jumaa ji moom damay jëwriñ ji. waaye néegub yàlla. waaye néegub yàlla. yàllaa ko moom. yàllaa ko moom. waaye nag sa xeer yi nga joxe. waaye nag sa xeer yi nga joxe yëpp. ñu koy tabaxee kaw sooroor ñu koy tabaxee kaw sooroor bii. muy sooroor bu mag bi. muy sooroor bu mag bi. buñ ko boolee. buñ ko boolee. ñeent la leen boole. ñeent lañ boole. muy ndox mi. muy ndox mi. muy ciment bi. muy ciment bi. muy suuf si. muy suuf si. ak xeer yi di. ak xeer yi nga joxe nii. buñ ko tabaxee ci sooroor bi ba ca kaw. buñ ko tabaxee sooroor ba ca kaw nag. ba mu wow. ba mu wow. ku ko mënta dindiwaat ci sooroor ku mënta dindiwaat ci sooroor bi. tegaat ko ci suuf. tegaat ko suuf. ne ndox maa ngi nii. ne ndox maa ngi nii. suuf saa ngi nii. suuf saa ngi nii. béton baa ngi nii. béton baa ngi nii. ciment baa ngi nii. ciment baa ngi nii. mënu laa tàggaleeg sëñ Touba. mënatu laa tàggaleeg sëñ Touba. adduna ak àllaaxira. adduna ak àllaaxira. ne ko neel fere yi. ne ko neel nag fere yi nga doon liggéey. comme ànd nga ak ñoom ba tabax néegu comme ànd nga ak ñoom ba tabax néegu yàlla bii. bu leen neexee ñu tabax seen kër yi. bu leen neexee ñun tabax seen kër yi àdduna yi. yàlla néegam bi ñu ko tabaxal. yàlla néegam bi ñu ko tabaxal. dana leen wutal kër yi dana leen wutal kër yi àjjana. loolu la sëñ Fallou def ci kon aw doxinam. doxinam. bu liggéeyee tey benn. bu liggéeyee tey benn. maanaam juróom bu liggéeyoon tey menn at. bu liggéeyoon tey menn at. juróom fukki at la. juróom fukki at. ma mat ci seede. mu mat ci seede. ndax liggéey bu ñu mujjee liggéey. ndax liggéey bi ñu mujjee liggéey. nett nañ ko léegi. nett nañ ko léegi. ñu te ñëwoon it. ay nit a ñëwoon it. ndookaa. ñëwoon ndookaa. jàpp na lagan ak ñaaru. ak ñaaru. ñu ko doon góob. ñu ko doon góob. bañ ko góobee ba noppi. bañ ko góobee ba noppi. tool bu ne benn bis lañ. tool bu ne benn bis lañ fekk mu buñ ko boolee muy ñeenti fan. buñ ko boolee muy ñeenti fan. bañ demee. ñibbi. sëñ bi daawul yabal ka sëñ Saliou. sëñ bi daawul nekkal sëñ Saliou. daawul yable. kañ fekk ca daara ja. naan ko yow lañ ma booleel. naan ko yow lañ ma booleel. ñun dañuy ñëw rek toog. ñun dañuy ñëw rek toog. waaye dañoo bay ab tool ngaabu. muy toolu àllarba. ñu bi mu ñoree. tombeeg ñu liggéey bee ba noppi. tool yi soreewul. ñu di ko yóbbu. ñun dañ daan jégle. ne suba la ñuy ñëw. suba la ñuy ñëw. bu ko defee ñu mën ñoo yaatal. léegi nag bis bi ñu waxoon. ndeke bis bi ñu waxoon. camion bi day paan. camion bi dafa nar a paan. bi camion bi paanee. nag. mënuñoo dem. mënatuñoo dem. ñu dem ca bis ba ci suba ga. ndeke bis booba. sëñ Saliou dañu bisu fàttu la. ñu dem. ñu demee gaare oto bi ci biti camion bi. ak ñu yor oto bu ndaw bi. dugg. ku ñu laaj. ñu ne sëñ bi tey nee na day fàttu. ñu nekk fa. ba luy tolloog 11h ci bëccëg. ñu ne comme demee na nii. camion bi sensé na ba pare. dañ gis ki ñu ko daan jox. xam nañ ko ndax année bu ñu yóbbu ko. ñu déchargé ko. léegi jéem a sekk pexe. ñu ànd ak moom. ñoo ngi ko yóbbu ci magasin yi ñu kebe yi. fa la sëñ Saliou defoon magasin yi. ñu wàcce pepp yi ba mu jeex. léegi nag jëwriñ ji ñu doon ubbil pour ñu wàcce pepp yi. ñu ci oto bu ndaw bi. biñ dëppee. ñu ne ko léegi. comme sëñ Saliou daa fatu tey. te wàcce nañ pepp yi. léegi te mënuñoo delluwaat ci sëñ bi. te waxuñ ko cantuk sëñ Saliou. lu ñuy def. mu daan ne sëñ Saliou bu masaan def nii. daana génn takkusaan. xanaa kon ngeen dem. ba takkusaan ngeen dem si. ñu ne ko bu dee loolu la. kon nañ toog ba takkusaan. mu ne bu demee mu ubbi leen fu ngeen toog. ñu dem mu ubbi ñu saal. ñu toog. yàlla xam na ne. defuñ fa fukki minute ak juróom. ñu dégg dongay daara yi. naan sëñ bi ubbi ne sëñ bi ubbi na. nes tuuti. xam naa sëñ bi dañ ne ko sëñ Cheikh Lo yónnee na. mu yónnee wóoruñu. kër ga sax xumbut. ndax
ñoom dongo yi newoon xel koom ñoo fa ne ndax ñoom dongo yi newoon xel koom rek fa ne ñu daal di ne wuyu leen sëñ ñu daal di Saliou wuy si leen sëñ ñu Saliou daal di dugg ñu daal di dugg dongo yi dugg dongo yi dugg sëñ Saliou def nii loxoom sëñ Saliou yëkkati loxoom jëwriñ ji ne dongo yi sëñ bi nee na ngeen may jawriñ ñi ne dongo yi sëñ bi ne ngeen may ko ñu daal di toog ñu daal di toog koy nuyu daal di daal di ne dañoo ñëwoon daal di ko dañoo ñëwoon sëñ bi yónni ñu toolu àllarba bi sëñ bi ñu tool àll ba ñëw nañ nag ñëw nañ nag ñu ne da ngaa fatu ñu ne da ngaa fat tey doo génn tey doo mu ne waaw maa ko waxoon de maa ko tey dama ne woon damay noppalu tey dama ne woon damay noppalu waaye nag de waaye nag man de li ma jaaxal li ma jaaxal mooy tool yi ma leen santoon mooy tool yi ma leen sant moom liggéey ba daa kéemaane de comme liggéey bi daa kéemaane de ah yéen dégg naa ñeenti fan ngeen fa am ngeen dégg naa ñeenti fan ak nam sottee ak na mu sottee sëñ Seexuna mii sëñ Seexuna daa ne ko Mbàkke de daal ne ko Mbàkke yow yaa am kattan na am kattan ba looy liggéeylu ba looy liggéey def ca kattan goo xam ne def ci kattan nañ ko liggéey danañ ko mën nañ ko ñëpp bëgg liggéey danañ ko mën mun ko waaye ñeenti fan daa yàggul ca loola waaye ñeenti fan dafa yàggul ah ak ngeen ko ak defaree ngeen ko defal waaye bu ngeen demee nii leen sëriñ bi waaye bu ngeen demee nii leen sëriñ muy sëñ Cheikh Lo Ngaaw maa ngi toog jàkkaarloog moom nee na nga toog jàkkaarloo moom nii nee leen ko liggéeyam commencé woon ci sëñ Touba nee leen ko liggéey ba yi mu commencé woon sëñ Touba ba ci liggéey bu mujj ba ci bii liggéey bu mujj bii sëñ Touba nangu na yëpp sëñ Touba nangu na yëpp benn bu sëñ Touba nangu lépp xañ na ci te benn liggéey bu sëñ Touba nangu lépp sëñ Cheikh Lo nangul ko yëpp sëñ Cheikh Lo Ngaaw bi nangu ko yëpp bi mu nee bu mujj bii bu ñëwee mujj bii ñun yaakaar ne ren la yéen yaakaar ne léegi booba liggéey jeex dégg nga booba liggéey jeex ñaari weer lañ ci teg ñaari weer lañ ci teg sëñ Saliou wàcc sëñ Saliou wàcc liggéey liggéey ñu teg ci weer ñu teg ci weer sëñ Cheikh Lo sëñ wàcc Cheikh Lo wàcc liggéey kon fi ngeen jàpp dëgg kon fii mu jàpp dëgg la ay caaxaan de du caaxaan de ay caaxaan de du caaxaan lenn nag laa leen di xamal léegi nag la leen doolee xamal mooy taxawaay bi mooy taxawaay bi léegi nag loolu li tax ma leen koy misaal léegi nag loolu sax may sa ko misaal li tax ma leen koy misaal li tax mu di leen ko misaal mooy sëñ Cheikh Lo mooy sëñ Cheikh Lo Ngaaw ni mu daan doxale ni mu daan doxale lu nit war a daw ci weer lu nit waroon na daw ci weer fukki fan la koy daw fan la koy dox looloo tax nag looloo tax nag lii rek la baax kon mu gudd ànd ak wér mu gudd ànd ak wér maanaam bu ko lay de kenn nit dana wecc junni nit dana wecc alhamdulilah kon de lépp sotti na wallaay lépp sotti na waaw lépp sotti na waaw dama dañoo julli fajar ba noppi ma nelawaat te ñëpp xam nañ ne julli fajar ba noppi moom gannaaw gi ba nelawaat diggante bi ndax nelaw sax du yàgg loo ci gént rek réalité mu ne ma fii laa gént yàlla dogal sëñ Cheikh Lo ñëw ak sëñ Cheikh Mbacke ne ma yuusu daañu ànd ñu dem ba ci yàgg nee na sëñ Cheikh Lo daan ne sëñ Cheikh Mbacke waxal yuusu moomu mu toog xaar ñu nee na sëñ Cheikh ne ma yuusu sëñ bi nee na ngeen toog xaar ñu nee na man ma toog ñoom ñu continuer nee na maa ngi leen di seen ñuy dem ba gisatuma leen nee na bi ma ñëwaatee ci kër gi ñaari kilifa ñëw nee na kilifa yooyu nag xaw ma leen moom mais ñaar lañ ñu dugg ci oto nee na ñi ngi ma fekk nii ma toog ci siis bii nee na bi may jóg pour di leen nuyu nee na kenn ki ne ma sëñ bi bul jóg yow toogal ñu fekk si la nee na bi ñëwee ñoom ñaar nee na kenn ki daal di su met maxana mi daal di jël maxana mi solal ma ko ñu bokk du gaal ci oto ba dem yu soo nga ne woo ko ba démb nee na la ko gént kon moo gi li nga gént li benn la kon nag alhamdulilah waaw muy fas ni ay bagage jël xanaa bagage yàlla Cheikh Moustapha yu lee fa ndam ak Ceerno ak gade imam ni leen na ñëpp seeru dam mag ñëpp ñal gu guddiya Cheikh Abdoulaye Diop taxaw Cheikh Mamour Njaxate ñëw ñaan dandoo Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni lax diya Cheikh Mbacke bu sa jib taxaw jullee ga sappe ya selew te feeñalun fa jëfi ndaw rotul basan gu sunna bu sëlmalee la dal di buur wàcc sa pax ma mel ni weer Cheikh Malamine ngay dem sa biir Cheikh moo dund mesang ya ñaari Muhammadoom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jëppal ka yàlla mi dogal keroog la tàggoo coono ya ñaari Muhammadoom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jëppal ka yàlla mi dogal keroog la tàggoo coono ya Cheikh Modou Lumbe waayi saam moo mu jagin pax manaam moo mu jalaal yaramu daam jëwriñ la woor na donga ya sëriñ bi am na ak bëggam def na si xol yi gépp gëm dem na ba del si si dëkkam de sul salli konga ya illa lillahi yoon illa lillahi yoon
bisab keroog ña fekke woon riisona naag malayka sëñ Abdullah boo fa ndaam murid bu saadi la fa ndaam Seex Yaddu Jaay sëñ Moodu Laam Seex Sujuuf sa sapaya sëriñ Mamar Mbay si sa jaas Seex Moodu Mbay jalam ni jaas sëriñ ma Jóob dambi baas jéemal murid yi dëggu Seex Baara Silla Baara Faal fekk ak murid yi Ceerno Faal Muhammadul Saadiq ba Faal ca Yàlla gaayi Bamba sëñ Saadiq ak sëriñ Abbas musaabe yooya ñëw di raas teema ni way ma ni baas Ahmadu jooy leen donga sëñ Saadiq ak sëriñ Abbas musaabe yooya ñëw di raas teema ni way ma ni baas Ahmadu jooy leen donga xanaa ñanoon Seexul Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te doon ko miin kuy wax naan li firnde subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin jooy perantal la ni jooy borom Tuuba kun fa mu leen wooy kun yafal bandi fi guy mu dellu naatal xarnu bi jooy perantal la ni jooy borom Tuuba bon fa bu leen ni wooy kun yafal bandi fi guy mu dellu naatal xarnu bi gisuñu yaay sa noogiraam ku ñàkk yaay de namp maam buural te boot nu ngalla daam roggin nu mboolem xarnu bi fabal sa doom yi yëpp boot ñoom it ñu boot seenu njaboot ku man do boot nga jox ko moom ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla ndi Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ni Marwat ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi jooy gil nu bay mu daldi gooy ba seeni diyaasi gooy sëriñ bi geesul xarnu bi jamono jaa ngi xiif a xiif lun taggu bar bi ni ko fuuf Seex Bamba neel gën gi mbindéef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na yenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sara di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax doon fi nu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi geesul xarnu bi xam nan ni yaanu daa tawal sant cant boo xamante ne bii ci suñu xol lañ koy tibbi mu jógee ci seen kanam ndax li ko waral mooy jëf jën dafa nekkoon ci sëñ bi gis nañ ñu nga taxawoon ci gis nañ fu ñu ko tegoon ak ni ñu ko jege woon ak ni ñu ko itteewoo woon ci lépp ñun nag daroon dugg ci waaye li sama gisee bëriwul suñu jotaay it bëriwul waaye olof dafa wax ni genn golo jublu waaye lu ca laal ko nga yëg ko te ñun dañoo doon koo xam ne dañoo amul lu sëriñ bi amul lu sëriñ si yàlla kon képp koo xam ne am nga wala jëfal nga ko wala yëg nga ko loola mel na mën nga ko def te taxawaay boobu la moom suñu si
loolu njaboot ji mën nañ koo seere xam nañ ba tax na cant googu yi moom lañ lay joxe di la wax ne waaye nag lu baax day kenn du ko def di ko rëcc wala ñu lay xool di nga xemat mbaa rawatina nga defal ko koo xamante ni ku ko mën a defal la ku ko jaral defal la ndax dafa am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax ngërëmal Sëriñ Tuubaa am gi ko am mooy dafa am ngërëmi Sëriñ Tuubaa ba ca jiitu mooy juróom sëñ Cheikh mooy juróom sëñ Cheikh Ngaabu am ngërëmal Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima am ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon sëñ Cheikh Mbacke am na ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon ku mu gërëm wala nga jëfal ko am na ngërëm noonu lay yàgg te yow jëf joojee jëf nga ko kon ñëpp teg ci seen taalibe yi xam nañu ko njaboot gi xam nañu ko xale si kon sama mbay ñu lay sant di la ñaanal yàlla ci barkeb màggal gii suñu borom gën laa taxaw amiin gën laa barkeel ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci daraja yi Sëriñ Cheikh Mbacke bi nga xamante moom ko doon jëfal tey barke bi nga xam ne nii am nañ ko ci moom jàpp ko ci moom gën ko ci moom àndawoon ko ak moom ñu ngi ñaan ci yàlla ñoo si taxaw saa yi ak daal taxawaay yu rëy yu rafet yu am solo parce que gën a yéene bi bii li ci mujj bii nga xamante ne bii bàyyi ko rek keroog bi ñu tollee ci war koo yéene taxawaay ba nga ci am ak doy bi am suñu xale di joowoo leen xooloo leen lépp dañ koo jëlaat jéppal ko suñu ak taxawaay ba nga ci am dara romb lépp suñu xale yi wax na dara te loolu ci xorom la nag lu mu jàpp la nag mi ngi lay seer na lu mu jàpp la lu mu jàpp la ñoom ñuy toog mi ngi nii bàyyi si yàlla mi ngi nii toog loolu jàpp la te jàpp na la wér a wér a wér ndax sëriñ bi nga ñëw doo nga am na war a moom liggéey waaye fi nga ci taxaw ak fi nga ci fare ak féete gi nga leen féete woo loolu lu rëy la rëy la man di wax di jàll santees na la suñuy xol sedd lan noo te noonu nii mu amee ci ñun noonu la amee ci taalibe yi nga xamante ne kon soxna Ndeye cant moom mënta weesu cant waaye fu cant di commencé foofa lañ commencé ba fa mu yegg ak ñaan la jërëjëf jërëjëfati jërëjëfati yàlla na suñu borom gën sàmm gën laa aar ñu ci barke bis bi jërëjëf lii nag yàlla loo ko tax di ko wax ak jëm ñi ñu ko doon jëfal ak jëm ñi njaboot yii nga fa fay jërëjëf soxna jërëjëf man la gërëm jërëjëf lépp li ñii ay nawleen ni ñu ko jàppe ñii ay rakkam ni ñu ko jàppe ak ay doomam looloo tax muy jooy ak cant waaye nag ngeen fay seen sëriñ ba sëriñ Cheikh Mbacke Lo fay bu mucc ay ndax xaw ma lu mu leen jidee waaye fay ngeen ko ndax nit lu mu jëf bu fi nekkee ngistal mën na caa nekk wala nga cee jëf ngeen na defee ne waaye bu la gisatu ngay jëf kooku yàlla y kese la ndax kenn waxatu la da nga defar foos te njortu naa ne man de xëy na màggal gi taxawaay bi ma ci am ren daaw ma ko ci taxawee ndax dama daan toog rek say xale nekk ci lépp waaye côté bi ma féete woon de ak yokkute laa fa gis wax dëgg fa yàlla te loolu nag du loo du mbàkke du kenn taalibe yi rek la addi daje ñëw mbooloo mi daje ñëw ngeen indi lépp teg ko ci loxoom loola nag bu amee faw ñu sant leen ci lu gàtt nag bala maa sori sax danaa am lu ma leen leeral tuuti ci seen cheikh ñu leen ku leen bëggoon la ku leen fonkoon la ku leen bàyyi woon xel la ñun nag sëriñ bi dénk ñu ay mbokk ay taalibe la ñu dénk loola dinaa leen ci wan lu tuuti ngeen xam ko xam na lii may wax waxuma ko ngir bëgg lu neex sëriñ bi wala ma koy wax ngir bëgg taalibe yi rek gëm ma wala ma koy wax ngir waxi fonk war loolu sax melu ma ni waaye damaa bëgg ñu xam ne sëriñ bi fi mu leen tegoon fay ngeen ko ko waaye nag am na loo xam ne xoolal jël ko ndax déglu nañu te sëriñ bi àndoon ngeen ko foofu ngeen déglu tuuti benn minute ngeen déglu sëriñ bi mu am lu mbatale woon ma jukki ci tuuti ngeen déglu ko yéen taalibe yi digg seen diggante ak sëriñ bi tabax bu bees bu mujj bii day fekk dëkkoon bi
may naa ko ci xol bu set amul werante amul daggal ma fi amul leneen li ci desaat taalibe yi bu amul dagg amul leneen ne ci taalibe yi di màggal si ndax taalibe yi ak doom yi ñoom laay yemale xaj na doom yee moom waaye taalibe yi dañ ci am baal nañ ko fi bàyyi ñu di ci màggal amul daggal ma lii amul lii damay fooyu def nii amul lii nañ ko fi bàyyi lépp taalibe yi bu ñëwee màggal kal ndax kër gi yàlla dafa dogal mu ne ci buntu dëkk bi ba noppi yaatu na yàlla jox ñu ko ak Serigne Touba kon nag damay jaayante koo xam ne def nga lii yal na la yàlla barkeel nga wéy sama ndigal nga xam ne def nga ko képp koo xam ne defoo lii wéyewoo sama ndigal la may digle defoo ko te bu yow man xiyaamee sax mën nañ faa bañ a daje kër gi daal nañ ko bàyyi nii daal bi ñëpp di ci nekk doom yee ko moom waaye du moomeel boo xam ne nag dañ ko def ci seen poos du leen neex def taal bi ñëw ñu naan lee doonoon léegi laa loolu wax ko muy kër daal mën naa ngeen baal ma nag jubluwuma ci woon tolluwaay boobu taalibe yi am ci waaye damay bañ rek ngeen di déggante li am ak fi ñu jóge ak fi ñu jëm ndax dimanche ji ngeen fi jóge woon di nisfu Shaaban ngeen dem ba fii ñu taxaw yër su gàtt la waaye lu bari xew na fi lu metti lool ñu jéggi ko ci lu tar lool te dëgër waaye nag suñ borom moo dogal ni mooy bind ab jaam te koy awale fi mu ko bëgg koo dégg ñu ne lam am mën a la waat ne lam daje ca topp koo ko dégg rek bàyyi xel gu leen sëñ Cheikh bàyyi woon xel ci dundam la batale vidéo bii dara jotu ko vidéo bi gën naa gudd lii waaye dama bëgg ngeen xam ne sëriñ bi amoon yéen ak moom du woon taalibeeg sëriñ rek mais gis-gisu xol la leen gisoon bu ngeen gisee kër gi mel nii kenn ku nekk fa nga nekkoon daaw pas-pasu njaboot gi la waaye sëriñ bee ko waral ndax bu sëriñ bi defutoon lii amaana da nga ñëw fekk lii Jóob lii Mbeng lii Njaay lii Loo lii Jaxate waaye bëgg-bëggub sëñ bi te yéen képp a tax mu di ko wax ndax dégg ngeen mu ne kër gi dafa jege yàlla jox ni ko na ko taalibe yi nekk bu kenn def dara yéen a ko moom waaye du moom ngeen def seen poos ça veut dire que mooy mënoo jaay mënoo def leneen taalibe bi kon dëkku fi waaye am na ci wàll wóor te ñu mukk di gis weneen gis-gis bu dul la fi sëñ bi nekkoon tey jii taalibe bu fi nekk mën naa wat ci yàlla ne Serigne Cheikh képp moo wutu ci jotaay waaye amul benn xer bu taxaw fenn ba nga jàpp ne lii wut ak sëñ Cheikh tax moo am amul ñi fi nekk di rek sëñ Cheikh balaa kenn yëkkati birig da ngaa tàggu sëñ xale mu di pas-pas te dara warul ko loolu nag yu dul yéen taalibe moo tax ma ne leen ñu gore ngeen waaye seen sëriñ ku leen bëgg la loolu moom xam leen fay ngeen koy fay bu mat sëkk ndax fii la toog ca booba ñëpp toog fi ñi ngeen xam ñëpp di baayam di maamam di lépp ñun nag na ko ñun ñii lañ nekkoon ak Serigne Cheikh te lañ nekkoon loolu nag lu gàtt laa ciy wax benn xisab gàtt dafa benn kilifa boo xamante ne nii suñ borom dafa dogal mu génn àdduna mu toog xalifa kër ga taalibe yi ñëw di ko jébu ñu ne leen yéen fu ngeen nekkoon xaw ma leen de mu ne leen ñun de ñu ngi woon ci seen diw waaye génn àdduna te njaboot ga dañuy gone mu ne leen njaboot li ko fi jëlee du ma fi bàyyi te bu ngeen xeebee ak njabootam ba ñëw ci man ak njabootam mag sama gos kon dott ji matu ko toog leen foofu taxaar Serigne Touba loolu rek ngeen def loolu nag bu ngeen ko defutoon yat woowu dina dal seen tey seen kaw tal waaye nag di ngeen koo def moo tax jikkoy mbott yow di dalu leen kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamul buñ leen ko waxee ak buñ leen ko waxul Serigne bi nag gisul xol dong li leen gisoon tax mu jël kër gii batale ko ci seeni tur tey jii benn loo yéen sañu ta taxaw jaay ko lu du taalibe yi yéen da ngeen a manko ne nañ jaay amul su ngeen ci d'accordoon mu jar waaye bu ngeen ci d'accord du jar te yaakaar naa du ngeen ko jaay ndax dégg ngeen li mu ci wax sëñ li mu ci wax lépp yéen dong nga tax bis bi ñu taxaw tey muy wax moo tax ñu ne nag dañu leen leeral dëgg-dëgg yi fi jaar ak li fi am lépp bi ñu taxawee li ci metti benn pas-pas lañ amoon mooy li sëriñ bi bëgg nañ ko def ñun ba pare lu mënti am rek li sëriñ bi bëgg nañ ko am Cheikh Ibrahima Khalil daan ne xaw ma fande waaye daaru mën naan ba nit birig buy orienté wu jëm sant neneen lu dul loo dafi am leneen loo xamante ni ab loo yéen moom na ko ci kër gi di ci wuute ab joyant ngir bëgg lu naqari taalibe wala say fi bopp du fi am ñun ñëpp ànd ne ko loo li nga bëgg mooy am waaye li suñu wajur mooy bëgg it mooy am ndax nee na
ku ko def am ngërëmam ku ko deful yawmal xiyaam bu fa dajee moom donte alxuraan nee na wa ummihi wa axi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni bis boobu ñëpp danañ ci taxaw daje waaye nag bis bu ñu dajee moom seen Cheikh du ñu gën a gore moo ñu jur rek waaye dañuy xam ne ay nawleem lañ fii ñuy dund kër gi mayetar du fi jug santul loo waaye taalibe it yéen a ko moom barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh te loolu yàlla suñu borom dolli leeram ca tas lu ci barkeel ci barke bis bu sell bii tey kàddu yu gàtt lay doon ndax suñu xol dafa sori ba mënuñu guddal suñuy kàddu la ca jiitu mooy suñu du karam kàddu yi nga doyal léegi mu bàyyi koo ci suñu sëriñ bu baax bi ñun taalibe yi ñëpp ñu dégg ko xol yu bari tooy ci te muy kàddu yu dëgg di kàddu yu jullit akkan di kàddu yu asgor piir di kàddu yu taalibe Sëriñ Tuubaa di gëm yàlla gëm bis penc bi kàddu yu ko dégg xam ne kàddu yi ab julli dëgg moo koy wax ku gëm yàlla moo koy gëm li nga xamante moom lañu suñu borom andeewoo muy faatu ak dund te lu jiitu mooy dund ndax yàlla moo wax alxuraan kay na xalaxal mawta wal xayaat kon yàlla li mu njëkk a bind mooy faatu la njëkk a bind waaye ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt kon sëriñ bi ku dégg wax ji xam ne loolu bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ñun nag ñooy sant ñun taalibe yi nga xamante ne bii ne li mu wax dégg nañ ko te lu koy dégg ni wax ci béréb kon man ñëpp maase waat xam ne ñun yëf yi suñu yëf kenn moomu ko ñun ñoo ko moom man takkuwaat bu baax a baax a baax a baax xam ne kat sëriñ bi biñ am li ñu ànd ak moom lépp am na fu mu tegoon am na bàyyi leen xel ndax lii kat man day maa ngi koy sama at bëriwul waaye maa ngi koy door a dégg kàddu yu dëggoo nii nan ma defal nangam waaye nag def ko ci anam yu wër yoo xamante ne bi yu diine nangu la yoo xamante ne bii ne kenn mënu ko ci am jam-jam boo ko jam ndax dañ ne ba ci lii mu wax ci soxna Ndeye Seck la jox na ko loolu sariya da koo nangu kenn mënu koo di bu amee alal la donte mat alal ji matay juróom-benn suñu borom teewul sañ naa jëkkati ko soobu jox la ko kon ñu xam ne kon keneen wax lii ko gëmoon yàlla la ku bàyyi woon xel bis koy ci la ci barke Sëñ Tuubaa borom bis sëñ Xalil ñu ngi sant bu baax te di leen kàddu yi li nga wax moom du ci teg lu may ñaan rek yaag sarak yu baax yii toog ci sa wet sëñ Baye Cheikh sëñ Abdou Salaam sëñ Abdou Karim ñoom day li sëñ bi wax ndokk waaye day na ngeen xam ne ngeen ko rëccu ndax moom mii li mu am tey lii dong la ko amee woon kese nag da koo liggéey jënd ko njëg li muy jaay ma yor njëgam jënd njëkk la du wees lii rek nga def kon ñun sama xel dal na mi ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla suñu borom taxaw leen te musal leen defal leen tawfeex aar leen ci saahir aar ci baatin loolu nag la ñuy faral di wax rek dañuy yeesalaat rek suñuy kàddu jamono bu nekk sëñ Xalil ne de wér muy guddi muy bëccëg fu mën a toog li ñu suñu waxi démb mooy suñu waxi tey duñu dellu gannaaw duñu reculer duñu daw suñu daan daw bu yàgg waaye ñun xupp daf ñoo dàqul ndax xam nañ fi ñu teg suñu tànk te defuñu te am nañu fi kon ñun nit mën naa jóg xaj mën nañoo baaw de waaye duñu song de wala moom loolu kon da ngi ci sa kanam na nga xam loolu ak sa gannaaw te man ko daan waxee rek su dëkkee kat dañ koy yeesalaat waxtu woo foo gëstoo gis nga rakk yii gëstu suñu magi taalibe bi yi nekk ci biir nga xam ne ñun la ak ñoom maa ngi ñoom ñoo bokk waaw
ñun ñëpp dañu toog bàyyi jóg ñoom ñu jotaay bi sëñ Babacar ak ñu sëñ Daga ñun ñëpp ak ñeneen ak ñeneen ñoo soo di kon sam xel bàyyi boobu gën a daal ñun nag lan daan wax rek la ñuy waxaat yoonu Serigne Touba mooy doxit nii li may bëgg bari na ñu koy wax waaye la ñuy wax man loolu ñëru man li ma ñoroon te laa nekk mooy fa ma tegoon sëriñ bi ànd ak moom dem feneen daal xaarat leneen parce que jëmm ji dafa am loo xam ne lu jiitu woon la di te suñu jotaay yi tey loolu rek du wax yu yéegale jëf yu yàgg ndax kër gii sëriñ bi wax de gis na ko waaye damaa wax ne kër gii ëpp la boo xam ne nii ëpp Cheikh Ibrahima loolu ndax boo leen ko laal ci Cheikh Ibrahima loolu moo xam taalibe bi la moo xam jaboot la jariñu ko ci béréb bii ñu ne ndax boo ci jël wërsëg bu say jabootal bokk ca gi fi ba ci ndagal bi bis fii ñu toog tey jii ñu ngi fi loolu ba ngi fi kon loolu mu war nag ñaareel la sëriñ bi fàggul ñu ci loolu bàyyi ko fi kon ni dañoo war ko ñu war a sant ba ko ñaareel mooy béréb bee ca Porokhane nga xam ne buñ nee Tuubaa ne Porokhane misaal bi du fi ak yombal xayaam nii la rek suñ demee yombal xayaam suñ fi amul lu mel nii lii am ñu ci amul dal ndaw xel moom la ñu fekk na yombal xayaam mooy pàcc suñu Tuubaa yi Porokhane nga dem yaatu yaatu sëñ bés yi ma sooyaloon barab ba kenn déggu fa arab sëñ bés yi arab sëñ soxla nga am dañ dafay dégg ci suñ jàmbaar bi suñ Seex Mbàkke lii moo fàgg loola tey te loolu misaal dong la ëllëg lañ koy gën a xam bis bu ñu demee yowmal xiyaam te loolu gëntu ñàkk ak suñu borom moom fekk na moom aati yi yowmal xiyaam ma di faral yàlla na yàq jërëjëf seen xale yi taw foofu rek mbir bi ci kanam rek ki la jëm ci kanam rek ki la jëm incha allah rabbi li ma ci tànn nag mooy kenn ku ci nekk fa nga toog nga wax ci sa làmmiñ ñaan ne maa ngi ñaan ci yàlla ci barkeel màggal gi Cheikh Ibrahima Khalil mi yàlla suñu borom yàggal ko fi kattanal ko defal koy tawfeex aar ko musal ko zàmm jaayir ak baatin moo njaboot suñu Cheikh Bakkiloo bi ñu toog ñëpp ak ñoom taalibe yi ba naan yii mu naan lisir lii mu lisir yéene ko mu ñu ànd ko ba liñ ci bëgg lépp ñu am ci lu kër sa wér yàlla mën na ko dañ ko ñaan ci barke bis bi suñu borom defal na ko barke suñu Tuubaa yow kenn ku ne waxal sa bopp ci sa làmmiñ la ndax kenn yàlla ñooñu bind ci am na génn ñoo xam ne lu ma wax suñu borom nañ ko te kenn xamul kon na ko ñëpp wax waaw jërëjëf jërëjëf sëriñ bi jërëjëf bu paree ñu def door na suñu ba ñaan su fi def yàlla si dafa jéggi dayoo te da ngeen a gore daanaka du jot nuyoo wax ji du gudd sëriñ bi lépp lu mu doon dafa bàyyi woon xel lii ndax lii tey Abdou Karim bi teg bi mu koy def dara jotu ko wallaahi na sin dara jotu ko tëdd defut dara bi mu ko defee ba ca suba ga la dugg fii oto bi am fu mu dem ñëwaat kon ba mu koy def xalaatu sax ne tey bis bii la fi jógee waaye nag ñoom seeni mbir dañuy xam lay ñëw yàlla dañ leen koy xamloo ñun nag li ci suñ taxawaay mooy comme li Abdou Karim wax lépp lu mu doon danañ sàmmanteeg ndigal ya ba fuñ man ndax ñun yéen ñi batale yéen a toog ak ñun ñi batale tey bu fekkoon ne yaafus nañ Abdou Karim yow da nga ne bu fekkoon ne sax am nañ lu doon doxalee waaye tuñ tey bu yaafusoon bu ngeen ñëwee ci kër gi da ngeen fekk fuñ fi miiree waaye yàlla dogal ndokk yaafusul suñ borom jàppale ñu laxasaayu duñ ne amu ci wax waaye wax ja daa yàggul wax nañ parce que am na ñoo xamante ne lii li sëñ bi wax nanguwuñ ko te mënoo leen ci génne ñoo ko moom amuñu na boo lii may wax dana génn ñu ko defit ñu ngi gis waaye bañ waxee man mii njiit ñi dañ ne ñun duñ wax loo wax nañ loolu gore bay bëgg a dee ñoo bëgg ma ne leen lépp lu mu doon li sëñ bi batale ñëpp ko déggandoo sëñ bi kenn ku ne waxuma la def gi waaye kenn kuy njabootam dina la loo xamante ni nii bu batale woon ne dugg leen ci teen ba sax war ngaa mën a dugg ci teen ba ngir ay lillum la ji bëggum njaboot mës sa nangu kenn mer
dana def ba def loo xamante ne nii daana am njaboot xam ne am na loo xam ne xarit wala na si ñu ngi nii toog damay woo ne ma Xalil diw mii de daa mel ni bi muy génne ci man dafa mer dama waxtaan ak moom ngir bañ ko mer daana jël alalam di ko def foo xam ne da lay wóor ni da ko faa def ngir lii sax day dem ba ñun njaboot gi sax dañ naan lii du yoon kon loolu nit la woon koo xamante ni nii seet naa nit loo xamante ni nii lu mu batale war nañ caa mën a teg tànk waaye nag ndokk li mu bëgg am ndax gis ngeen ko li may wax bi ngeen duggee ci kër gi mel nañ seen seet rek ngeen gisul waaye kenn ku ne fam daan dal tuxu kenn ku ne lam daan fekk nga ko fa alhamdulilahi rabbil alamina bu loolu jàllee nag mbokk taalibe yi tey yàlla dafa dogal sëriñ bi nelaw na ñu ñëw ci jët bi def la ngeen war a def ni ko Abdou Karim waxee képp ku àndoon ak sëñ Cheikh ñëw ne ma Xalil ñi ngi nii ak njabootam ba ci tey jii yaakaar naa li jébbaluwaat tey buñ ko doon wàññi kenn xamul nuñ toll loolu it ba mu amee màggalu ngaabu gi ñëw di demee noonu kon nag mel na ni ñibbisi nañ ñibbisi googu it nag man maay jëwriñ ji doon njiitul kër gi ma doon nag tey bu ñuy laaj xalaat bu ñuy laaj ndigal lu ñuy def man lañ ciy jiital man nag li ñuy ànde mooy la maamee doon ànde rek muy sëñ Ibra Lo sëñ Cheikh Lo sëñ Cheikh Mbacke ba yàlla dogal mu ñëw ci man ndax dama koy wax toujours ñi toog fii ñëpp boo doon wàññi da nga wàññi mbooloo mu bari moo xam ne nii ci sëñ Ibra Lo lañ commencé woon ñëw ci sëñ Cheikh Lo ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke li may faral di wax ku sol mbubb yooyu mën ngaa bañ a waat meneen soxla meneen mbubb waaye da ngeen a xam fi leen sëñ Cheikh teg yéen itam ngeen wëlbati ko delloo ko ndax bi ngeen di def loolu déggu leen bataleb sëñ Cheikh bi xamu leen ne sëñ Cheikh batale ne taalibe yi kon loolu góor ak fi leen sëñ Cheikh teg ngeen ko fa sëñ Cheikh xam ko moo tax ngeen def loolu kon nag bu loolu amee nañ góorgóorlu ànd jaamu yàlla bu njëkk ba ànd nangoo liggéey ànd fonk sëriñ bi gone yi wax mag ñi yërëm gone yi jigéen ñi toppatoo seeni borom kër ndax jigéen moo ci ëpp solo bala ngay noppalu da ngay sonn ba fa noppi ndax lu ci coow li bari ni ma koy waxe toujours bu ñuy ñëw par kenn la ñuy ñëw bu ñuy dem par kenn la ñuy dem li mbooloo mi bari ñëpp du demandoo dañuy dem par kenn donte ab guerre la bu ñu leen tiire woon bomb dañuy yaakaar ne ñëpp deendoo waaye ñëpp deewandoowul kenn par kenn dee kon loolu bu nee sëñ Xalil lañ yaakaar tey àdduna ak àllaaxira muy lu diis yaakaar di sax xañ na man damay tiim ndax ña ma ko jox ba ma agsi fii xañ na ñoom yaakaar jooju te ñoom la jóge te ñoom lay dellu yëpp waaye nag it toujours dañuy fàttali ndax dañ ne mursal yonent jeex na waaye mursal day am toujours koo xam ne mi ngi wax mbooloo miy déglu ndax mbooloo miy toog yëpp bu ma jekki-jekki woon ne mbooloo mi ñëpp nañ génn ci buntu kër bi yaakaar naa buntu kër bi dana xar kon noonu la ñuy jëfe ndigal kon nag nañ góorgóorlu bu baax sàmmoonteeg suñuy attey lislaam nag toujours ni ma koy waxee mooy jëf ju baax yàlla lu baax la xam amatul safaan lu baax loolu nag toujours ku ne xam na ko lépp loo bëgg nga xam ne lii lu baax la boo ko joxee yàlla baax na waaye lépp loo dem ba doy woo ko dara mu xatal la nga jox ko yàlla da ngay sonn waaye doo ci am dara bañ na ko ba sa jëmmu boo ko joxul yàlla sëñ Cheikh Lo daanañu wax ne bu ngeen gisee mag mu yalwaan bu leen ko sarax lu tax mooy ba mu doonee gone dafa moyele yàlla jëmmam waaye bu moyelewul yàlla jëmmam bu doonee mag yàlla dina ko wutal lu ko yor ba du yalwaan kon loolu yàlla boo ko joxee sa bopp ci ndaw boo doonee mag mu téyel la ko waaye boo jëlee sa ndaw jox ko adduna boo doonee mag ñëw ne yàlla maa ngi nii mu ne la soxlawuma la ndax boobaa doyeetu la dara kon loolu nag lañ bëgg ndaw gi nag ñu jox ko yàlla ndaw googu jox ko yàlla mooy li ma koy misaale toujours xam ngeen ko mooy am nawet booy bay da ngay dem wuti suuf su nangu la ngay bay muy gerte laa bëgg a bay suuf su nangu lu ngay bay loolu nag tey mën nañ koo misaal tey kër gii ngeen def seen yaakaar it xam ngeen ni original la fi ne ndax li tax original la fi ne mooy bu jël sëñ Ibra Lo waaye Serigne Cheikh Lo Ngabou rek dafa doon nit koo xamante ne nii def na ci yoon wi loo xamante nii tey lépp lu yoon wi am buñ koy séddale sëñ Cheikh Lo du ca doon ab seulement mu rëy la ci doon ndax jëfam la sëñ Cheikh Lo tey maa ngi koy nettali danaa ko nettaliwaat ndax mag ñi xam nañ ko ñu am bari nañu fi fekk waaye gone yi ñu baree bari ñu ngi dégg sëñ Cheikh Lo waaye am na ñu bari ñoo xam ne xamoo ko sëñ Cheikh Lo bi Serigne Ibrahima Lo di génn àdduna sëñ Fallou la fi fekk sëñ Fallou moomu sëñ Cheikh Lo da ko batale sëñ Ibra dafa batale sëñ Cheikh Lo ne ko
képp ku fi nekkal Serigne Touba na nga jébbalu ci moom bi sëñ Fallou toogee sëñ Ibra Lo demee sëñ Fallou toog xalifa sëñ Cheikh Lo jébbalu ci Serigne Fallou sëñ Cheikh Lo ma nettali ci làmmiñu boppam tey ci suba maa ngi koy nettali liggéey bi mu njëkk a weccanteeg Serigne Fallou mooy sooroor bu mag bii ci jumaay Touba ji tey sëñ bi day toj lu xeer yi ndoog sëñ Fallou ne bi sàngam na ñëpp noppi bis boo ko ñëpp noppi nañ waaye yàlla dafa dogal sëñ Fallou xam naa fa jóge sori bi maçon yi ñëwee gis jàlli xeer yi bari ñu teppi ciment bi ak suuf si jaxasee ndekete jàlli xeer yi li muy bari ñoom duñ ko nangoo joxe ci sëñ Fallou ñëwul li ci mbir mi kéemaane mooy bu njëkkee woon ci sëñ bi mën naa bañ a leer mais dañoo mujj sëñ bi ñu wër jàlli xeer yi yëpp ku ci ne ñu laaj la sab jàll nga ne man du ma joxe sama jàll te sëñ Fallou gisu ko sañ nañ ko parce que sëñ Fallou moo leen doon liggéeyloo sëñ bi nee na bi ñu wëree ba ñëw ci man ànd ak Baye Thierno Fall ñoom maçon yi mu ñëw ne ma sëñ Cheikh yow de yaa ci des waaye lii ñu bëgg boo ko defut de dana doy waar nee na mu ne leen lu ngeen bëgg ñu ne ko de maçon yi de teppi nañ ciment bi ba jaxase koog suuf si te ciment boobu dafa gaaw a wow te xeer yi yëpp nee nañ dañuy gis sëñ Fallou soog koo libéré am nañ sañ-sañ loolu dëgg la ndax ku lay liggéeyloo bala ngaa libéré lam la doon liggéeyloo da koo war a gis waaye sëñ bi xañ na gis-gisam bokk te gis-gis boobu sëñ bi ne leen léegi loolu lu ngeen ci bëgg ñu ne ko boo ñu mënoon a jox say xeer rek ñu commencé ko ba sëñ Fallou ñëw sëñ bi ne leen jël leen samay xeer ndax jumaa ji yàllaa ko moom sëñ Fallou de jëwriñu jumaa ji waaye moomul jumaa ji ñu commencé roñ xeer yi sëñ bi nee na di ko roñ ba yàlla dogal ñu mujj cee yanu biñ waarul weñ nee na paane weñ lañ ko doon roñee nee na ñu gis sëñ Fallou di ñëw oto bi nee na bi sëñ Fallou ñëwee fi ñu jaloon xeer yi fi la sëñ Fallou gaare oto bi nee na nit ñi ne kër ñëw mu toog fam toog ñu nuyoo ba mu féex moo daan ne Thierno nu ngeen def mu ne ko commencé nañ de ñi ngi liggéey waaye gannaaw yàlla sëñ Cheikh mu ne ko sëñ Cheikh man mu ne ko sëñ Cheikh Lo xam ne sëñ Fallou sama moom bopp laa ko doon wax mu ne ko sama moom bopp mu ne ko waaw mu ne ko lu mu defeti mu ne ko sëñ Cheikh Lo de fii nga gaare oto bi fi la jaloon ay xeeram xeer yi yëpp nag laaj leen nañ seeni borom nee nañ dañuy bàyyi ba nga ñëw ñu libéré la ko mu ne moom nag bi ngeen ko laajee lu mu wax mu ne moom de nee na da ngay jëwriñu jumaa ji waaye jumaa ji yàllaa ko moom sàllaaw ay xeeram lañ jël ba tey mu jeex nii tey oto bi gaare fi mu ne wóol leen ma ko mu ñëw sëriñ bi nee na ñu fekk ma fi ma toog ne ma kaay wuyu sëñ Fallou ma ñëw mu ne ma saa moom bopp nee na ñetti yoon soxla ko nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma déggati naa li nga def fii waaye li nga waxee dëgg jumaa ji moom ma ko damay jëwriñ ci jumaa ji jumaa yàlla waaye nag lii nga def tey muy xeer yi nga joxe ñu jaxase koog ciment bi jaxase koog ndox jaxase koog béton bi muy ñeent buñ ko tabaxee ci sooroor bi ba mu wow ku ko mënta wàcce waat ci suuf ne xeer yaa ngi nii ndox maa ngi nii ciment baa ngi nii mënulaa tàggale ci jataayu sëñ Touba àdduna ak àllaaxira daan ne waxal fere yi nee leen ku ci yéene woon a toj wala ku ci toj tabax ngeen néegub yàlla bi yàlla dana leen wutal kër yi àjjana dem leen tabaxi seen kër yi àdduna keroog sëñ Fallou lii la wax sëñ Cheikh Lo kon nag pas-pasu boppam moo demee noonu pas-pas boobu nag bawu ko moo mën nañ koo nettali ci sëñ Fallou lu baree bare waaye dama ciy jël ñett sëñ Fallou sëñ Abdoulaye sëñ Saliou bi ci des sëñ Abdoulaye ngeen xam ne sëñ bi am na lu mu am ci murid bi loo xamante ne nii fuñ toll mën nañ koy wax nee na sëñ Abdoulaye ak toog ba yàgg mu woolu ma ñëw mu ne ma sëñ Cheikh nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ma boo àndeek mbooloo te mbooloo mi toppelam ndox te nga yor satalam ndox te boo leen joxee ñu naan duñ mànd ci satala gi te buñ xamee ne ak satala doomu nga yor mën nañoo dëpp nooy def nee na ma ne ko Mbàkke kay comme yaa ma woo di ma dimbali yaa may wax ni may def mu ne ko xam nga nooy def da ngay ànd ak mbooloo mi yor satala gi yow mii leen jiite dem bay jub géej daan ne mbooloo mi taxaw xaar leen ma mbooloo mépp taxaw yow nga dem yow sa bopp ba géej nga jël satala gi daan ne géej mbooloo mee taxaw am ndox lañ ma toppee te satala gi laa yor te buñ ko xamee dañuy dëpp buñ maree mandiwu leen ma bëgg a jaxaseeg yow mi soxla wutum ndox te doyoo ko dara te doo ko jeexal bu ma soxlaa ndox mën a tàng sama mbooloo jox leen daal di jël satala gi sotti ci boo ko ci sottee nag la nga amoon na ko ndoxu su néew day dem xot satala ngay dese waaye nee na boo nee wëriñ di dem kay wattu géej daan ne la nga geesu ma ne la yow loo doon def fee nga ne ko man kat mbooloo mee taxaw am ndox lañ ma toppee te buñ ma sëkkatalee mandi wuñ buñ xamee ne satala gi mën naa ñëw dëpp ma bëggoon a ñëw ci géej gi jaxaseeg moomum ndox ndax du jeexalum ndox te doyul ndox mi dara ba bu mbooloo mi soxla am ndox ma tàng jox leen nee na kay wattu géej daan ne la waaw bu dee loolu de nangu naa jaxasoog yow am ndox sëriñ bi nee na bi mu koy wax ñu ngi róoj yàlla dogal sëñ bi la àggaliwul wax ji ñu dem róoj yàlla dogal ñu bay
ba nawet bi jeex sëñ bi nee na booba toolu àllarba bi dara nanguwut ma laa ne ah man ne sama am toolu àllarba du déeg danaa yóbbu Baye Bakar mii xam na ci dara boole fas yaag sareet yaag lépp li mu doon bayee ne ko ne yóbbu leen ko sëñ Abdoulaye yére yi boppam mu leen ko dugal ko ci wëlis ba desee bu mu sol ñëw si sëñ Abdoulaye nee na daan ne ko Mbàkke de toolu àllarba bi ren dafa nanguwut te man sama joxe day am at mu ne tey jii nag damaa ñëw andi lii sama toolu àllarba la ma doon liggéeyee ma ngi ca gannaaw sama yére bopp yi ma doon solo gi nii mbubb mi ma sol laa dese ci mbubb te ne sëñ Abdoulaye ne tekk ba ci yàgg mu ne ko sëñ Siyaar suñu waxtaan woon ca gannaaw fàttali nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko dama ne la woon boo dëppee kay wattu géej dalay woon ne la loo doon defee nee na mu ne ko waaw mu ne ko xam nga lan moo tax nawet bi nanguwut nee na mu ne ko déedéet mu ne ma kay wattu géej moo la wóowagutoon nga xam ne loolu participation bi yàlla la daan na ko nag tey jii xamal ne kay wattu géej woo na la seeg sëñ Tuubaa ndox dootoo manqué ndox heure boo soxla ndox tangal jox sa mbooloo kon loolu yéene ngi ci loolu ñetteel ba ci sëñ Saaliwu mën nañ ko fukk ak juróom wala ñaar fukk sëñ Saaliwu yàlla dafa dogal liggéey buñ ko mujj a liggéeyal ñu bari dem nañ ci fekke nañ ko muy Ndooka ak Lagan ak Ngéejaan biñ demee sëñ bi bu masaana liggéey ba pare daawul yable ci sëñ Saaliwu ne ko noppi naa jëwriñ ja ñu boole ca tool ya la naan ko yow laa yaa gis sama liggéey demal wax ko biñ liggéeyee ba noppi ñu ñibbisi ci kër gi waaye dañuy bay ngaabu toolu àllarba biñ ko bayee ba noppi buñ daan dem kër sëñ Saaliwu dañuy wax ne suba la ñuy ñëw boo ko defee wax ko ku mel ne suñ góor a jéey wala suñ sew bu Siise wala kenn mu bàyyi ñu xel bu ñu xëy see rek mën a teel a gis sëriñ bi ndeke ñun bis bi ñu waroon a dem camion bi day paan camion bi war a yóbbu pepp mi paan mënuñoo dem bis boobu ñu dem ca suba sa ndekete bis bi ñu demee ca suba sa yi sëñ Saaliwu day fatu bi ñu demee dugg ci kër gi ba ki néeg yu bari sax xëy si wuñu ku ñu wax nga ne sëñ Saaliwu tey du génn sëñ Saaliwu tey du génn ba nekk fa ba 11h ci bëccëg ñu ne comme demee ne nii te xam nañ fi ñuy yóbbu pepp mi nañ ko yóbbu ñu gis jëwriñ ji ne ko kon nañ dem descensé pepp mi fii ci kër Njuga Kebe ji fala magasin yi newoon ñu ànd ak camion bi dem wàcce pepp mi jëwriñ ji ñu doon jox pepp mi nag mu ngi dugg ci oto bu ndaw bi ànd ak ñun biñ dëppee ñu ne ko ñun de mënuñoo delluwaat ca kër ga te gisuñ sëñ Saaliwu di wax sëñ bi dara léegi nag nuñ pexe mu ñuy def ba gis ko mu ne ah sëñ Saaliwu bu masaana fatu nii léeg-léeg tàkkusaan daana génn tée ngeen a dem kon ba tàkkusaan ñu ne ko kon bu dee loolu kay kon nañ toog xaar ko ba tàkkusaan mu ne ah bu leen neexee kon nañ dema ubbi leen fu ngeen toog ñu ànd ak moom ñëw ci kër gu mag bi mu ubbi ñu toog yàlla xam na ni deful sa fukki minute ak juróom ñu dégg benn xale naan sëñ bi ubbi na léegi nes tuuti moom mu ñëw daan ne wuyu leen sëñ bi ñu daal di jóg dugg kër ga sax xumbutoon ndax dongo yi newoon xel koom rek ndax ku ñëw ñu wax la loolu da ngay dëpp ñu daal di dugg dongo yi dugg sëñ bi tàllal loxo bi jawriñ bi ne dongo yi sëñ bi nee na ngeen may dongo yi génn ñu toog ñu daan ne ko ñun de dañoo ñëwoon di indi toolu àllarba bi dañoo ñëw sax ñu ne dangaa fatu waaye yóbbu nañ ko fan ko daal yóbbu ñu ne woon nag nañ ci jaar toog ba ngoon mu ne waaw maa ko waxoon kay maa ne woon tey damay noppalu daal ne waaye de man li ma jaaxal mooy tool yi ma leen doon liggéeyloo nee nañ ma de ñeenti fan ngeen fa am ak na tool ya demee waaw loolu moom yéeme na di sëñ Cheikh naa daan ne ko Mbàkke de yow yaay am kàttanu koy liggéeyloo may ko kàttan goo xam ne dana ko mën a def na nga ko bëggee mu ne ko waaye ñeenti fan daa bëriwut ca loola ñeenti fan dafa bëriwut ca loola waaye bu ngeen demee nee leen sëñ bi liggéeyam commencé woon ca Serigne Touba ba ci liggéey bu mujj bii yeneen ko Serigne Touba nangu ne yëpp sama kanam ak sëñ Saaliwu samay nopp sëñ Touba benn liggéey bu mu nangu yonente bi alayhi salaam dana ko nangu yàlla dana ko nangu te ba ko nangoo mu baax sàkkaatul nangu sa yëpp ndax ñuy liggéey ñëpp man astaghfirullah dégg gu ma ci pour ne nangu nañ sa liggéey te sëñ Touba ba nii sëñ Saaliwu moo ko wax ma dégg sëñ Cheikh Lo bi ñu ñëwee li tax nga xamante ni nii mooy gaynde sëñ bi tool yooyu bi mu ciy ñëw ñu bari fekke nañ ko man maa ko indi ci oto bi sëñ bi wérul waaye dañ ne ko woon sëñ Cheikh mii tey dana ko woon nañ mbooloo mépp wàcc ñëw Touba nga ñaanal leen di dem waaye sëñ bi ne bu noppee rek wax leen ma ñu noppi ci guddi gi moo woo ma ne ma oto bi baax na ma ne ko wax mu ne ma buñ xëyee nañ jàll bi ñu ñëwee ñu ne ñu wax ko tool yooyu ba noppi ci sëñ Saaliwu nelaw mu daan ne ci guddi gi dañoo dem te dencu sëñ Saaliwu bu ñëw mu ne waaw da ngeen a tëdd guddi ñu ne ko ñun de dañoo génnoon fu ngeen di dem heure bii ñu ne ko dañoo demoon jumaa ja mu ne xanaa jumaa ja demu leen fa pour siyaare ñu ne ko sëñ Saaliwu mu ne sëñ Saaliwu lan mu ne sëñ Saaliwu dafa wàcc ñu ne ko waaw mu daan ne ñokket toog daan ne kon de man jóg naa daan ne li ma leen doon wax léegi nii yéen maa ne ji ngeen ma bëggaloon bu ngeen ko defoon da ngeen ma lor ndax tool yii ma mujj liggéeyal sëñ Saaliwu tey sëñ Saaliwu di liggéeyaatu tool ndax dem na tey te bu ma demutoon mooy tool yoo xamante ni nii ba ma dalee liggéey ànd ak seen Ibra Lo ba léegi maa ngi koy soog a manqué te xam nga bu boobaa lu muy doona mooy finition ba ndax boobu mooy bu mujj bi
bu boobaa ñu ngi koy mën a misaale nga ñaw caaya ju rafet te wutaloo ko ñoor boo ko solee say loxo du ci jóg da ngay dëkk wagas te man loolu du ma dal kon loolu Serigne Cheikh Lo am na ko ci yoonu murid bi ak yeneen yu mën a netti li indi kër gi yëpp waaye temps bi xaju fi kon ñi ngi sant ñëpp di leen wax nag ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax laxasaayuwaat bu baax a baax ndax kat nii mu amee lépp a ngi taxaw sopp yaa ngi taxaw ngeen di sopp nit ku ne day ami noonu yooyu soppe yi nag képp résultat war naa am résultat bi nag mi ngi am képp ku def sopp yaa ngi bég ndax li fi ngeen jaar fépp tabarkàlla macha allah dara yàquwul dara ñaawul dara manquéwul te day yokk léegi nag ñu gën a laxasaayiwaat bu baax a baax a baax a baax a baax gën a laxasaayi boobu nag mooy ñun ñoo fi ne kër gi nag màggalug Ngaaboo fi ne màggalug Tuubaa màggalug Poroxaan ak yeneen yu ndaw ndawaan yi nañ fas yéene nag genn bu ci nekk nam daan mel du bokkat ñun buñ toogee ndax kat ku yóbbu jaawaan yi te redémarré boo gis dafa war a ëpp xel fa mu jóge léegi nag dañoo bëgg sax màggalu Ngaabu gi ñu ngi koy def ci kër gi gis nga fi ñu ko defee ren waaye dañoo bett ndax sëñ bi demee fi ñu màggale gis nga ko foofu yi bëgg nañ faa def mbaar moo xamante ni ca la ñuy defee màggal bi cérémonie maag yooyu am na sax fa ñuy xalaat foo xam ne bu yàlla dogalee bañ àgg fa yàlla mën naa dogal mën nañ faa bokk dëkk ñun ñëpp yàlla mën naa dogal ñu xatte ñu toog fa màggal ga yàlla na yàlla àggale yéene yi waaye loolu du pour l'instant lu ñuy lijjanti la ca kanam léegi nag fii dañuy nekk ni en attendant kon buñ demee ba romb fii danañ def programme ndax programme boo gis ku nekk bu jàppee doo ko yëg te danañ def loo xamante ne nii kenn ku ne danañ xam ne bi fi sëñ Cheikh jógee ndax sëñ Cheikh Lo sëñ Ibra dafay jóge ñu ne sëñ Cheikh Lo mënu koo wóotu bi mu ko wóotoo ñu ne sëñ Cheikh Lo def na lu sëñ Ibra Lo deful sëñ Cheikh Lo jóge fi sëñ Cheikh Mbacke wóotu ko ñu ne sëñ Cheikh Lo nii ko to wóotu sëñ Cheikh Mbacke def loo xamante ne nii nee nañ sëñ Cheikh Lo deful ma ñëw nag kon damaa bëgg it ñoom ñëpp buñ leen boolee waxuma la sëñ Cheikh Lo sëñ Ibra Lo ñun ñu def loo xam ne ñoom ñëpp boo leen boole woon duñ ko def te yéen rek a fi nekk nag ñu leen sëñ bi batalee sëñ bi nag batale gi mu leen batalee it ma ne maa ngi seen gannaaw tey jii may wax ak yéen bu ma xëyoon ñu yóbbu ma bàqee li sëñ bi nekk maa nga ca li ma am li ma moom nañ ko bokk ak taalibe yi sama benn njaboot bu ko doon bu ko jaay kon jërëjëf wasalaamaaleykum